yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro pencum l'islam ngeen koy am aljuma ba jot bu 10h jotee jàpp 12h 10h jot na nag ba tegal 23 minutes ci sunu gan gi ñu am gan gu tedd waaye ku dégg wéy wi nga xam ne moom mooy daw rek da nga xam kan lañu war a waxtaane waaye ñu ngi ak Serigne Thierno Amidou Diop moom moo ñuy présenté kan lañu war a am tey Serigne bi Diop asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok ñu ngi ziar bu baax Diop alhamdulilah. dellu ziar bu wér-wér. barakal bu wax mubarak waa rajo bi yëpp. alhamdulilah Diop ak alhamdulilah. auditeurs yi ak auditrices yi. macha allah Diop alhamdulilah. ñu ngi dalal suñu gan di ko tatagal di ko jox wàccuwaayam mooy Imam Dramé. mu bokk ci kenn koo xamante ne ni daf ci taxawal waa kër Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mu nekk ci Ndofane nekk mbokk nekk ku baax nekk ku yàlla baaxal nekk ku taxaw ci wàllu yoonu Tijaan di ci liggéey bu am solo fële ca Ndofane te moom lañ am gan mu ñu nar ñu waxtaanee lu xew mooy bésu Serigne Babacar Sy mu nekkoon le 20 avril ñu amoon ay teq bëggoon ci waxtaanee tombeeg mu amoon ak ndog yàlla dogal ko te mu yombalal ñu ko jaaree ko suñu xarit Ali Cissé dëkk fale ca kër Mamour Seck ñu ngi koy ziyaare waale di ko joxaale wàccuwaayam te ku xam Ali Cissé xam na ne moo fi taxawal waa keel Seydi El Hadji Malick Sy fii ci Tivaouane Latmingué mu nekk tamit taalibe Tijaan bu set wecc bu taxaw tamit ci wàllu gox bi pour Babacar Sy famille El Hadji Malick Sy yëg ci seen bopp kooku nag bu ñu joxoñee El Hadji Dramé bokk ci ñun loolu sant yàlla dañuy wax auditeurs yi Latmingué am nañ gan nañu teewlu te déglu ñu xam ne tey moom képp koo xam ne safoo nga waa Tiwaawoon rawatina tey Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu di nga ci am lu koy sa njot ndax Imam Dramé dina ci waxtaan yu ama am solo di wax auditeurs yi daal bu ñu puus fond bi 96.0 xam ne islam
xam tey moom képp ku safoo Babacar Sy rek tiyel sa rajo bi rek nga taf ko ci sa nopp yu ndax lu koy sa njortu rek nga ciy am incha allah rabbi sëriñ bi Dramé ñu ngi lay ziar di la tatagal di la wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah kon suñu Dramé ñu bàyyi rek nga yëkkati ay kàddu ne yow bu ko defee ñu door a ñëw ci waxtaan incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaye ñu nit ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah xam naa sëñ Tanto heure boo amee question rek sama téléphone bi libre na pour yow incha allah. xam naa comme heure bi am na lu ci dem ñu gàttal nuyoo bi ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi tudd Makhtar Dramé. bàyyeekoo Ndofane di njabootu Alhaji Baye Dramé di doomam. ñu ñëw fii ci ndigalam. gannaaw bu ñu ko sëñ Ali sàkkoo ci ñun. sëñ Ali nag ñu xam ko bu baax. ci mbaax ci hitte. bokk naan waaye bi bokk lu bëree bëri. di jéggalu yi ndax ñakkoon na koy sàkku fekkoon ñu xaw jàpp. loolu sottiwul ba tey jii xat na waaye rek ñu ñëw ngir yàlla. ak cofeel ngir yàlla ak bokk ngir yàlla ak Cheikhul Khalifa mi ñu bëgg a waxtaanee. ñu ngi ànd ak suñu rakk Ibrahima Cissé ak suñu doom Mohamed Dramé. jëlee ko ci sëriñ bi Alhaji Baye Dramé. mu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyoo Cheikh Abdoulaye Cissé di kontaan ci moom bu baax a baax ci jàppandal gi waaye yow it ba mu ñu joxe sa numéro itam ba déggante lépp daa gën a woyof di wax ne Alaaji Mamadou Dabo moo nekk ci technique bi bu émission bi jeexee itam da ngeen ko mën a fekk ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV incha allah tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy Makhtar Dramé loolu ñu mën a andil incha allah. waaw Makhtar Dramé de doomu Alhaji Baye Dramé la Ndofane. di doomam di taalibeem. di njabootam. wax dëgg yàlla juddoo ca Karablaay Maram. yaroo ci loxol sëriñ bi nag. jàngee dem nañ njaareem ñibbisi. jàng xam-xam ci ron sëriñ bi. ba nekk ci njabootam yi nekk ci ronam rek da ko doxal service. xew-xew yi gàmmo yeeg conférence yeeg tool yeeg lépp rek. ñu bokk na ci. tabaarkalla loolu moom loolu daal doy na ci incha allah waaw ñu doy na ci loolu daal waaw taalibe rek lañ taalibe rek waaw simple taalibe kese macha allah am na solo tey ñu war a waxtaanee góor yàlla gu mag goo xam ne boo xoolee ci woy bi duudu kenn woy bu wax mu ne ko xale yi judd ci ginnaaw mbay xamuñu mbay te mbay lu ñu gëm te bu ñu defee bu ñu jëmalee sunu gëstu moom mu ngi fi génn àdduna 1950 kon tey Serigne Babacar Sy mooy kan boo ñu ko doon waxtaanal. waaw laaj nga lu mat a laaj de. waaye laaj nga lu naqadee xam itam. ndax moom moo waxoon ne. keroog bi ko bàyyam bëgg a jox xilaafa gi ci ndigalal kilifa yi. daf ko ne ci sarta duñ ma xam ba ma jógee fi. ku waxoon loolu nag soo bëgg a wax ci moom. dana xaw jëfe. waaye alhamdulilah bi ñu duggee ci dëkk bi ñu ngi nuyu Thierno Abdourahmane Sow. ak ñi mu ko bokkal. suñu baay ju baax ju fi newoon Thierno Siré. njabootam ñu ngi leen di nuyu. Thierno Ibrahima ci kët jéeri. dañ koy defal conférence moo njaboot ga buñ julee tabaski ci suba ga. chaque année kon ñu ngi koy nuyu ñëw waa daayira ba. di nuyu Serigne Ali Cissé ak ñi mu ko bokkal. ñoom Galaaju di nuyu njabootu Alhaji Malick Guèye defe naa fii la dëkk ci dëkk bi. di nuyu borom dëkk bi monsieur le maire. di nuyu suñu waa bokk na kër moo di Sala gii nga xam ne. suñu maam Baba Sara la fekke woon Tiwaawan. macha allah sëñ Babacar Sy buñ ko bëgg a xam dana xaw jafe. waaye bu dee ci way juróomu góor maam Cheikh Seydil Hadji Malick. mooy baayam. kooku moom jarul commentaire jarul sori. ndax yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. way juróom wu jigéen mooy Saydatu Roqee Ndiaye. Roqee Ndiaye nag nii nga gis suñu yaay Sayyidatuna Khadija. nga xam ne moom moo ngoroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba mu ko gisee bëgg ko. ca maa ngi ko wax ca xilaas ba na fii satun fadda siisun soxna suñu Nafisa moo doon dox yëfi sëy ba. ba sëy baam ak la ca xew. te booba Xadija màkk ñi ko bëggoon bëri na ndax borom personnalité woon borom alal la woon. waaye mu ne Ibnu Abdoulaye bii rek laa bëgg Mouhamad Ibnu Abdoulaye. moom Xadija moo am ñeent fukki at Mouhamad am ñaar fukki at ak juróom te yorul dara jàngut yorut. mag mbokkam yëpp dal ci kawam ne ko ki nga bëgg yor jàngut moo fi gën a ndóol borom alal yee la bëgg mu ne kii laa bëgg suñ ma ko mayee ma sëyal ko
te alhamdulilah booba yonent bi bëggoon waaye ñi mu ta wax loolu nag moo dal suñu maam Roqee Njaay dafa dëkk ndar nekk bete bete ndar pire Seydil Hadji Malick dëkkul ndar waaye xam-xama ko fa indi muy tukulóor boo xam ne amu fi dëkku fi amu fi mbokk daanaka waaye muy taale bu baax di jàng alxuraan kàddu gi neex loolu ci alxuraan maam Roqee gis ko ne kii de suñ ma ko mayoon danaa ko sëyal waaw mu wax la Khadija waxoon Roqee Njaay moom mu ngi gën a àddina 1862 ca Saint-Louis baayam tuddoon Ali Boye Njaay di doomi Boye Njaay mu ki ko jur mooy Biram Yuma Jéey mu bokk ci usratu Sharif xeet bu tedd ñu siiwee ci teral ak teraanga ak di afu ikraamu di teral gam kooku mooy maam Roqee Njaay yaayam mu ngi tuddoon Xaar Yàlla Sidi Njaay ñu ngi xamoon ko ci ku tabe ku baax moom itam muy yaayam kon wal bala lu tayibu daal xuraan yox la jënd baatu bis ni la waaye wala si xabu sa laa xew ji leen ak kii daal kooku nag moo ñëw benn bis ci nijaayam gis Seex al Hajji Maalik ne ko kii de su ngeen ma ko mayoon danaa ko sëyal mu wax ko ne ko fa xaalat law suwijat lii njool faama haasa la xashratu kii de su ngeen mayoon njool faama mii ma sëyal ko nijaayam dellu na ko kooku maj xoolul xëy na wal xaal la kii nga wax ni dëkku fi yoru dëkku fi kon nan lañ la koy may Roqee Njaay ndar piir nga te ñu la bëgg bëri nañ te borom alal yi bëgg nañ leen te kii doxandéem la te yow min ikraami bu tooni sey ñu gën a tedd ci dëkk bi ci nga bokk mu ne ko en tout cas bu ngeen ma ko mayee ma sëyal ko de moom laa bëgg mu insisté def na Xadijatu bintu Xuwaylid li defoon parce que booba gisul alal gisul daraja gisul dara yonent bi def ne isaa ra'aytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fazawwijuuhu illaa takun fitnatun wa fasaadun fil ardi yonent bi ne bu ngeen gisee góor goo xam ne jikkoom ju rafet ak diinaam doy na leen may leen ko soxna su ngeen ko defut fitna ñëw Roqee Njaay loolu la gisoon ci Seydi Hadji Malick mu insisté ñu ne kon nañ daganal sëy bi mag ñi d'accord ci bi ñu ko daganale sëy bi boobu Maodo amul sax lu mu joxe can amul dara bi ñu mayee sëy bi ay mbokkam da ko ne nag waaw Roqee Njaay yow ndar piir nga sa jëkkër ana lan la ñuy wane nag bagaas ak alal yu ñuy wane ne moom la jox mu dem ca Cheikh Al Hadji Malick ne ko samay bokk de ñu ngee laaj ndax man sama borom kër mayee na ma man daal sama borom kër tawarkaal la moo war a dem bay uti ba am alal dikk ne ko Roqee Njaay sa cana ngoog sa alal la nga demal nga wan ko say bokk mu dem man mu ne ko maa ko moom mu ne ko waaw mu ne ko maa ko moom ko ay bokkam ba bokk mi gis ko mu indiwaat dikk bi mu dikkee daf ko xaaj ñetti xaaj benn mu ne bàyyeetu ko bi xaasal xasm bayni wa bayna rabbi bi ko ñaareel kay tashtari bil kitaab wa asalullahu an yursaqna minkum man yarifa bi ko ñetteel faqad qadamtu ila xabri li yakunu lii hamalan saalihan maqbulan yanfa'uni ba'da mawti mu xaaj can nga ñetti xaaj ne ko bii njëkk de maa ngi koy jaayante sama diggante ak sama borom jox naa la ko bi ko ñaareel mu xaaj ko ne ko ñaareel bi jox naa la nga jëndee ji ko téere ndax taale bi dafay am téere ñetteel bi mu joxaat ko ne ko maa ngi koy jiital sama diggante sama xabru sama bàmmeel ndax mun a njëriñ ñeel ma ëllëg kon kay jox na ko lépp kon mel na ni jox na ko yëpp waaye jox na ko ku mat a jox bi mu ko joxee nekk nga jënd ci téere Seydi Hadji Malick dafa jël alal di dem Tëngéej booba Tëngéej mooy jaay téere jënd ko téere lépp yan ko ay taalibe bi mu ñëwee mu xoo Roqee Njaay mu ñëw mu ne ko téere yaa ngi ne da nga am doom ju xam téere yi ba xam la ca gannaaw téere yi doom jooju xam téere yi ak la ca gannaaw téere nag kooku lañ bëgg a waxtaane mooy Cheikhul Khalifa Cheikh Seydi Aboubacar Sy ndax loolu loo ko Seydi Hadji Malick waxoon doom ju xam téere yi ba ca gannaaw téere yi ba yaakaar naa la ca téere yi sëñ Babacar xam na leen waaye xam na it la ca gannaaw téere yi masha Allah bi mu ko waxee loolu maam Roqee ñu dem ab diir li xew ci jamono njëkke mu ne Seydi Hadji Malick waa man an sama njëkke su ma amoon njëkke teral ko parce que nit ñi jigéen dafay am njëkke mu ne ko yow nag yàlla mooy sa njëkke mu ne ko yàlla mu ne ko mu ne ko kon de danaa ko teral sama baay Ali Boye Njaay bi mu gaañoo dama doonoon ci moom benn parcelle benn pàkk bii ma doonoon sama baay kon jox naa ko yàlla sëru njëkkeem comme mooy sama njëkke xanaa kooku de xam na njëkke Seydi Hadji Malick ne ko bii nga jox sa yàlla sa cëru njëkke moom laay def sëwee ndar bi kon sëwee ndar bee sëru njëkkeel maam Roqee Njaay yaay sëñ Babacar Sy la Seydi Hadji Malick def ko mooy sëwee bee ca ndar
moom mooy première sawiya bu ñu xam ci réew mi Sénégal tabaarkalla loolu daal ci moo tax ay mal na wéy na ko ne ko yaa nu sati qurratu hayni yaa amali tawakkulil ilaahi xaaliqil jabali waaw parce que d'accord na ci yàlla di njëkkeem Sëñ Maalik na nga ko wéy nag gërëm na soxna si tagg na ko wéy na ko tabaarkalla kii mooy woy juru Serigne Babacar Sy bu jigéen barakallah su fekkee déet moom koy continuer rek waaw continuer te li ma bëgg ñi tiiri ci leçon mooy sun mag ñi daal kenn du ñoom xoolal jaar-jaar bi sabab bi dugg ci soxna ñu ne la nag ñuy teg soxna si péréction ci wàllu kenn ak may ak yu mel noonu mu demaat wax ko Seydi El Hadji Malick ak ngor ga ak jom ga dem uuti ko ñëw soxna si ak bëgg barke daal di ko koy delloo gannaaw ba mu ko wane ba pare waaw loolu jàngat bu rëy la ci jamonoy tey ji nga xam ne dañ naan soo amul 1 million duñ la muural wala soo amul 1 million duñ la nàngal masha Allah kon baat looloo tax say barke xaw ci génn waaw kay de moom teeloo naay bàyyi xel borom këram ndax nee na kër duñ koy amee loxoy neen xaaj can bi benn ba jox ko xam na ne taalibe bi day bëgg téere mu xaaj bi ci des jox ko bi ci des mu jiital ko ci bàmmeelam moo tax dañuy wax ne ngërëmal borom kër dafa baax ci jigéen isa salatil mara xamsa wa saama sahraha wa hafaza nafsa wa ata sawja daxalal jannata nee na jigéen bu jullee waxtu juróomam sàmm boppam xoor weeru korom topp borom këram ajana ñeel na ko yooyu yàlla dogal na maam roqee na yooyu yëpp mataloon na ko xanaa daaw mu ngi ñu taalal kilim bi waaw léegi bu laaj boo ciy teg wala ñu dem rek waaw mën nga continuer man kay damaa alfim léegi Cheikh El Hadji Malick nekk ak moom nag waaye daf koy bàyyi ndar comme moom ndar la xamul àll bi te Maodo àll la xam Maodo dellu ci àll bi mu ngay njaarnde mu nga buudi mu ngi ci àll bi di bay di jàngale parce que booba fu mel ni njaarnde moo doon université bi mag ñu ëpp ci mag ñi foofu la leen deferee ndax booba soo bëgg a defer nit da nga leen di yóbbu fu sori taax xam ne télé bu leen di yàqal télévision bu leen di yàqal téléphone bu leen di yàqal dara mu fa ñuy bàyyi loxo di bojji di root di toog xam nga leen yàlla Souleymane la xoroon nga waxoon yaa ayyuhan naas udxuluu masaakinakum laa yahtimannakum Souleymane wa junuuduhu laa yash'uruun booba Souleymane tawfeex bi ko yàlla defal alal ji mu yor ak pouvoir bi waaye la ko may ne mooy topp yàlla ndax Souleymane dafa bëri woon fas lu ëppoon na téeméeri fas mu dénkaane leen benn bis mu xëy ne nañ ma indil sama alal borom da koy gis te fekk Souleymane waxtu tàkkusaan rek la doon julli moom la moomoon mu xëy toog ci gàngonaay gi léeg-léeg ni romb ak fas ne Souleymane fas waa ngi mu ne waa yóbbul mu dem ba jant bi so julliwu tàkkusaan ruddoohaa fatafiqa sooxi bi lax delloo si leen babtuhu bal xëy laan si kër bi mu ne man ndekk topp naa bëgg fas ba mu tere maay julli tàkkusaan kon ruddoohaa fatafiqa delloo si leen ma dagg yëpp rey leen bi mu daggee fas yàlla ne ko kon nag daa la tàggatal ngelaw muy sa fas comme jaral naa la nga rey say fas daa la tàggatal ngelaw bi mu yoree ngelaw fu mu bëggee ngelaw laay di bi muy dem ànd ak pouvoir am ak mbooloo mi ba jub kër xorondom xorondom daf ne njaboot gi udxuluu yaa ayyuhan naas udxuluu masaakinakum laa yahtimannakum Souleymane wa junuuduhu laa yash'uruun Souleymane dégg wax ji suree na ko 3 kilomètres dégg waxi xorondom fatabasama daahikan min qawlihaa mu kontaan muuñ nag ndax tawfeex gi ko yàlla defal xorondom wax lu ma 3 kilomètres nga dégg bi mu dikkee mu wàcc xorondom xuus parce que dafa wax xorondom dafa wax njaboot neen dugg leen ci biir kër gi bu ngeen ko defu Souleymane dana leen nappaaje mook ay mbokkam mook ak njaboot gi mandal Souleymane ne xorondom bi mu dikkee mu ne ko waaw lu tax man kilifa gu toll ni man ñëpp dama siyaare yow nga wax sa njaboot ne dugg leen ci biir dañ may nappaaje mu ne ko yeggaleel aay bu hum laa yash'uruun laa ci teg nag te fekk duñ ko yëg hum laa yash'uruun mu ne ko lu tax nga wax mu ne ko xale ak jigéen buñ gisee lu xumb dañuy fàtte lañ newoon te ñun ci suuf lañ dëkk da waratu ci suuf kon bu ñu gisee sa pouvoir bi ak li dootuñ te loolu moo xew ba léegi xale ak jigéen ñaari bu ñu gisee lu xumb lu yëngatu ñu bàyyi lañ newoon diina ji sax diina ji xumb lañ bëgg moo tax Sëñ Maalik nag defoon njarnde mag ñëpp fa la leen deferee njarnde fan la nekk njarnde mu nga yëpp mu nga Jolof waaw daanaka Jolof ak Njàmbur waalo si dëkk yëpp fi la nekk bi mu nekkee ci àll bi nag ci la taawam gën a àddina soxna Farsi dafa am ñaari Farsi nag Farsi buudi ak Farsi Tayba
bii soxna Safiya Ñang ko jur mooy taaw soxna Safiyatu Ñang yaay Alaaji Abdou Aziz bii mooy taaw soxna Roqee Njaay yaay sëñ Babacar Si. kon fàttali ba li ma ak Alaaji Abdou ñoo bokk ndey waaw. farsi tay bii saat farsi buudi la. mu teg ci góor mu tuddee ko Sidi Ahmed Si. mooy turandoo yonent bi. waaye fekk am na benn mag bu ko noonu man daal dama gént bi ñu nee ci àll bi ngelaw lu foor ànd ñëw ma laajte ñu ne Abubakar Sadiq moo fi ñëw ànd ak mbooloom fi ñu toog tuuti rek am ku di keneen góor gi soxna sa de am na gan góor bi muy wax loolu fekk na Seydi Maalik mu ngi buudi fa la taalibe mu mag bu dëkkoon ku ñëw Seydi Hadji Malick Sarr kooku mooy wayjuru sëriñ Muniru Sarr. sëriñ Muniru Sarr moo jur sëñ Mansour Sarr. sëñ Mansour Sarr dañ jox taawu sëñ Cheikh soxna Kiné. mu jur maam Cheikh Sarr bii di ànd ak sëñ Moustapha capitaine. waaye sëñ Hadji Malick Sarr moom lañ jox moom it taawu si Hadji Malick soxna Farsi. mu jur sëñ Muniru Sarr. foofu la fekk si Hadji Malick da liggéey Taysir. Taysir Maodo mu ngi ko liggéeyee Buudi. bi muy defar Taysir ba xaq ci suma alal ali xaqa qadri qadran miqdaari indaka al azimi yàlla ñu ne ko soxna sa dee xam na góor am na doom ju góor Maodo ne rabbun tabaaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala xaalu an rabbi yàlla màggal yàlla ba yàlla màgg mu wàccaat boppam ne abdun zalilun faqirun xaasihun wajilun soo jë sayal asihun yàlla kon juddug sëñ Babacar Si ak liggéeyu Taysir ñooy seex waaw 1885 ci la sëñ Babacar Si gane àddina ci la Maodo liggéey Taysir ca Buudi ba mu des nag benn bayit boo xam ne boobu moom tilkal amaanatu mook Taysir magante nañ fukki at ndax tilkal amaanatu Maodo ko liggéey Tiwaawan te Taysir Maodo ko liggéey Buudi bi mu jooyoo ko Buudi ñëw Tiwaawan toog ab diir benn dëj xam fa ñu xamee layu kuñ di ko nga tibb suuf ñaan ci ñu rawaale ko baax si ci Maodo ne tilkal amaanatu tak fii man takkoonu la mu ali xaliyaam ndax jar na ko ñu xool bayit bi mu niroog Taysir ñu doon ko ibbi Taysir moo tax Taysir ñu ko liggéeyee buur yi mook sëñ Babacar Si Maodo daal bi ne sama alal ali da liggéey Taysir bi xaq qadra miqdaari indika al-azimi yàllaaw ñu ne ko Babacar Si judd na rabbun tabaaraka la ca teg aw rabbun taxaddasa aw rabbun taala màggal yàlla wàccaat boppam ne abdun zalilun faqirun qaasihun wajilun lii mooy tombe gane àddina Cheikhul Khalif Sidi Aboubacar. macha allah ci Taysir boobu itam boo xool mu ko bi alhamdulilahi si Taysir yàllaahu nasmat daraali lahu yàlla boobu boo ñu ko doon tekki lu mu fa bëgg a wax. waaw Taysir de léegi la waaye bu njëkk mag ñi dañ ci daan ñaan ndigal ndax li ci Maodo def bëriwul téere yuñ ko def. est-ce que internet yàqul yëf yi. waaw fi mu ne tabaarakallaahu fi mu ne moom mag ñi dañ ci daan ñaan ndigal nit ñi ñaane ndigal ci wér dagee ci aju ndax boo xool nasma daraari alhamdulilah si Taysir yàllaahu nasma daraari li la ndax juróom-ñeent fukki turi yàlla yi juróom-ñeent yi ci alxuraan yëpp a ngi ci Taysir te soo ko naroon a wërtee ci alxuraan ba génnee ko mën na jafe te soo ko weseree it mokkal ko jafe Maodo defal la ko wéyal la ko boo jëlee ci yàllaahu rahmaanu yaa rahiimu yaa maaliku quddus yaa mu'minu salaamu yàllaahu yaa mutakabbiru yaa xale yu bëri mokkal nañ ko fi mu ne te suñ ko wéytoon duñu ko mokkal te ne nañ yàlla ne na walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa yàlla am na ay tur yu rafet woo leen ma ci mu ngi ci salaatu naajinaa mu ngi ci salaatul faatiha mu ngi ci salaatu yi wér ci tarix bi daanaka yëpp a ngi ci biir Taysir moo tax Maodo nas ma dara jël turi yàlla yi nag tuddee ko wurus tey boo jëloon sa per sa kurus da ko nas ci buum gi peri kurus yi ñooy wurus yi buum gi ngi leen di nasee ne mooy nas ma daraari mooy wëy yi Maodo wëyee Taysir nas ma daraari la yàllaahu maa ngi sant yàlla ci bi mu ma jàppandalee turi yàlla yi juróom-ñeent fukki juróom-ñeent ci alxuraan bi ma jàppandalee salaatu naajina jàppandal ma salaatul faatiha jàppandal ma salaatu yi yëpp ma dugal leen ci benn téere ba xale yu ndaw yi xam fukki at juróom-ñetti at da ko mokkal alhamdulilah si Taysir yàlla maa ngi ci sant yàlla bu baax na ci la Maodo sant yàlla ci loolu macha allah Maodo moom mooy wéyjuru sëñ Babacar Si waaw Maodo rek spécial émission lay laaj léegi rek ñu tàmbale ci Serigne Babacar Si jaar-jaaram rawatina ci wàllu njàng. waaw Serigne Babacar Si de bi mu gën a àddina 1885 ca Ndar. di fàttali auditeurs ci kanam danañ jël ñetti auditeurs bu ñu paree door continué waat ba ci demee ba ci kanam jëlaat dañ ko auditeurs dañ ko jëlandoo par manche mais dañ ko jël par xaaj-xaaj
pour sunu gan mën a développer sëñ Thierno Amidou itam boo amee question rek incha allah mën nga jaar ci sama téléphone boo ko defee sa question mën a jàll waa bisimilah. bi mu ganee àddina Ndar ci nattale bi mu tollee ci fukki at ak benn ci la jógee ko Ndar na ñëw Tiwaawan moom nag moom Ndar gi daf ko gëm moo tax mu doon indi nii xat kuntu min ahli Ndar yi wa maskani bi la daari handari moo defal bu mu adresse Ndaram bi mu ñëwee commencé nañ jàng xam nga xasida ba maa ngi koy dégg waaye xaw moon sax ko bind moom moo ko bind bi mu commencé jàngam ci taalibe baayam bu mag boobu muy Haaji Malick Sarr nga xam ne moo nekkoon buudi moom la Maodo joxit taawam commencé na sëñ Babacar Si njàngam alxuraanam waaye diir bu gàtt si Haaji Malick jëlal ko boppam amel ko boppam ci njàng si Haaji Malick moo ko jàngal mos na dem Dakar moom Cheikh El Hadji Malick ànd ak Cheikhul Khalifa Cheikh Seydi Aboubacar bi mu demee sëñ Gassama bii daan waxtaan ci rajo Sénégal booy juróom boroom xam-xam lool Maodo oolu ko mu ñëw mu ne ko Babacar mii de dama fekk comme dana am fi am ay fan bëgguma alawaam taxaw dama bëggoon nga yóbbu ko nga aw néeg ma ci alawaam fan yi ma fi am mu ne Babacar Si dañ dem sëñ Babacar ànd ak moom ndax du teggi waxi baayam ndax ne na ko àndal ak moom mu ànd ak moom bi mu demee toog mu ne ko may ma ndox ma naan mu may ko ndox mu naan tuuti ne ko maa ngi dem mu ne ko sa papa dafa wax nga toog fii jàng mu ne ko waaw maa ngi dem mu ne ko sa papa daf ne na nga toog fii fan yi mu am Dakar ma jàngal la sëñ Babacar Si ne ko maa ngi dem damay dem de bi mu dikkee bàyyam Cheikh El Hadji Malick ne ko ah yow dama waxoon góor gi mu téyel ma sa alawa ba bi may demee ji mu ne ko papa sama alawa kenn du la ci rax allahu akbar sama alawa kenn du la ci rax moo xam ne kii am na lu mu bëgg am na lu mu nar moo tax bi mu ñëwee Sëñ Maalik moo ko jàngal mooy baayam mooy sëriñam moo ko jàngal alxuraan moo ko jàngal xam-xam moo ko jox tariqa moo ko jox lijaasa moo ko jox lépp xalifa de la ko defut xalifa moom dafa am ñu ko def dafa jaar ci moom rek moo tax Sëñ Maalik mos na toog bis rek sëñ Babacar Si xëy na mu ne biig dee salaatul faatee xaraf bu ne def naa ci bayit waroo fa salaatul faatee xaraf bu ne def naa ci bayit muy 119 bayit sëñ Babacar Si ne ko anam mu ne ko mu ngi ci Cerno Baabali jox naa ko sëñ Babacar dem ci Cerno Baabali hitte gum bëgg Maodo ak gum bëgg xam-xam ak gum bëgg salaatu faate mu dem ci Cerno Baabali ne ko góor gi dafa def benn xasida ci salaatu faate mu ne ko waaw mu ne ko dama ko bëggoon gis de góor gi ne ko pareegu ma ci mu dem ba bëccëg ñëwaat góor gi ne ko pareegu ma ci mu toog ba ngoon mu ñëwaat góor gi ne ko pareegu ma ci sëñ Babacar dugg néegam tëj buntu defaat ci def bayitu xuróof xaraf bu ne ci salaatu faate mu def ci bayit muy beneen xasida mu dajee góor gi fajar ci jàkk ji dóor ko ne ko boole ci bii Sëñ Maalik bosam 119 bayit la sëñ Babacar def 120 bayit ci guddi gi fajar mu dajee góor gi jàkk ji dóor ko ne ko boole ci bii Sëñ Maalik bosam mu ngi dajee mu ngi tàmbalee woon ci alhamdulilahi wa sallallahu sëñ Babacar dalee ci asaluka allahumma sanahmayi bayit boobu ngay dégg ñu naan duri jama duri jamin te baaxin xasida boobu la xaddamahoo jamilan bi ay waru sufiri daakal alqiyaay foofu la kon mag ñi yebuñ ko woon nag waaw bisimilah masha allah noonu am na solo ba tey ci dundam ñu wax na ne su ma rusul woon sama wéy jur Seydil Hadji Malick ku ma woo ci photo bu wéy la loolu moom ay kàddoom la wala fi jamono toll rek waaw loolu de jamonoy Maodo nag moom nanguutoon a yëngal dara ndax bi mu jàngee ba ñëw ba mu jàngee ba noppi toog na diir Maodo xamal ko ne li wolof neen ñaari kuy mënuñ bokk mbalka xamal ko ne fi mu ne la maa yow mënuñ bokk dëkk bi sëñ Babacar Si dem Ndar fekk nekkoon na Ndar bi mu nekkee Ndar ba mu yàgg Maodo xoolu ko foofu namoon na Maodo ba sañu xaaja xal bii boobu ngay dee xasida ba xaaja xal min xayaalin xat chara nam mu gum namoon si ay ba yónnee bind xasida bi waaye gannaaw gi Maodo ne ko na ñëw Babacar Si maa la waxoon toogal mu ne ko maa la waxaan nga ñëw bi mu ñëwee toog Tiwaawan
ba mu yàgg Maodo ne ko dafa mel ni fi ne mënatuñ bokk ne ci dëkk bi mu ne ko kon ma dellu Ndar ga ma nekkoon mu ne ko Ndar dafa sori bu ngi koy préparé mu ne ko ma dem Thiès mu ne ko Thiès dafa jege mu ne ko ma dem Louga mu ne ko Louga màgg nga fa mooy Hadji Malick Sall maami sëñ Mansour Sall maami sëñ Moustapha Dioum mu ne ko ma dem Tëngéej ma dem Dakar mu ne ko Dakar dafa deseen lëndam pareegu ma ci ñoom mu ne ko kon ma dem Tëngéej mu ne ko waa foofu day mel na ni dana baax dégg nga de ma dem Ndar mu ne ko Ndar dafa sori ma dem Thiès mu ne ko dafa jege ma dem Louga mu ne ko màgg nga fa ma dem Dakar mu ne dafa deseen lëndam pareegu ma ci ñoom kon ma dem Tëngéej mu ne ko waa foofu day mel na ni dana baax lii moo sababoon sëñ Babacar Sy delluwaatam Tëngéej bi mu nekkee Tëngéej ba jamono Maodo soxla ko dafa liggéey nag ci tariixa bi ci lu ne nag ci diine ci tariixa bi ba mu yàgg mu ñëw Maodo dellu ko yebalaat Ndar ndax dafa xëy ne ko sëwee ba ca Ndar war nañ koy defaraat te nit du bàyyi alalam mu yàqu suñu Babacar ne ko kon nag boole demal nga defee ko mu ne ko boole maag mag mu xoo Alaaji Cerno Saydu Nuuru Taal dem leen defee ko moo tax Maodo wax nañ ne dafa julli ci jàkka ji ne yàlla maale dem mu ngi lay ñaan looy def ci moom nga muñal ko ba ñaar yi noppi téere bii muy liggéey ak sawee bee ca Ndar xam nga ñaari téere yi mujj a liggéey mooy ifhamul munkirul jaani ak kifaayatu raaqibiin kere ba yëfee pare sawee ba pare lépp pare ñu julli mu tooga ne yàlla Malick de ñaari yim ñu doon négloo pare na len diir bu gàtt la desati ci kaw suuf waaye bi mu nekkee Tëngéej dafa am bis rek mu woolu ko bi mu wooloo sëñ Babacar Sy jaar ci góor gu ñoo xaali Alioune Ba ne ko dama bëgg a dem teew ndax góor gi daf ma woolu mu ne ko nuyul ma ko waaye maa ngi lay ndokkeel ci sa xilaafa gi allahu akbar mu ne ko yow looy wax ni mu ne ko waaw parce que bii Maodo feeñu nañu ci wasifa bi jël fi ñaar fukki mag ne su ma ko defu dañuy xatal Babacar ci xalifaam kon maa ngi koy yóbbante nuyoo di la ndokkeel ci sa xilaafa gi sëñ Babacar Sy ñëw toog ak yi rek benn yére bi mu dikkee góor gi ne ko baax na mu toog ba ngoon Maodo yeewiwut ko jël la si mu xayaat yeewiwut ko ba ca gannaaw la moom mu dikk mel ni ko bëgg a tàggu xam nga nee naa la moo ko jàngal moo ko jox tarix moo ko jox lijaas waaye xilaafa gi la ko joxul laajal lu tax ok xilaafa gi bi Maodo tàggoo sëñ Babacar fekk bi sëñ Babacar tàggoo Seydil Hadji Malick fekk Maodo ngi tëdd mel ni ku tawat mu ne ko mu woo ko mu ñëw mu ne ko Babacar Sy fii ma toogoon de ñi ma fi tegoon dafa mel ni sama gannaaw dañ ne yow la seen xel daj xilaafa gii ma yoroon muy xilaafa Seydi Ahmed Tidiane ak xilaafa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni sama gannaaw de ñoom ñi ma fi tegoon yow la seen xel daj kon Maodo ñi ko samp ñoo samp Babacar Sy moom sampul Babacar Sy waaye ñi ko samp ñoo samp Babacar Sy buñ ko yaatalee mooy Seydina Cheikh ak maamam waaw Rasulullah alayhi salaam dana ñëw ci kanam liy wéral na ñoom ñaar la doon seen xalifa rakkam wax na ko sëñ Babacar Sy ne ko ci sarta kenn du ma xam ba ma jógee fi kooku wutut ñu xam ko de yi sama gannaaw yow la seen xel daj sëñ Babacar ne ko ci sarta kenn du ma xam ba ma jógee fi moom naa dafa mel ni dañ la ko nangul de waaye ñaara ma jaaxal nag ci yow jàmbure gu hëpp gi ak noppi gi mu ne ko loolu li nga fi nekk a tax waaye soo fi nekkul du ma ko sañati li nga fi nekk a tax dafa jàmbure woon jamono si Hadji Malick yoonam new ci mu nga tëju ne ay mbiram ba nit ñi foog ne kii jaagut naa nga am nag lu ne tuumal nañ ko mu ne ko loolu li nga fi nekk a tax waaye soo fi nekkul du ma ko sañati bi mu toogee ba Seydi Hadji Malick génn àddina booba Maodo defar na mag ñu bari bañ mel ni moom ci li nit mën a xam ci saayir doon mag doon boroom xam-xam doon boroomi cër ci yàlla mag ñi xalaat nag ne Babacar Sy mii de xale la te dafa xaw a tubaabe kon am na mag ñoo xam ne mag lañ te Maodo def na leen li ci moom nañ seet ko wutu Maodo waaw ñu waxtaanee ko nañ seet kan mooy wutu Maodo
xale yi di wax naan problème baa ngay démarré Maodo jógee na fi xam nga loolu moo xewoon fi yonent bi jóge ko. dëgg la wallaay. boo gisee Maodo ne min dahsatin aqaro daf na nabi wa istiqaali man yowala kalla amrihimi aqaro yéexee nañ ca xilaas Maodo nee na aqaro yéexee nañ def na nabi robug Moustapha min dahsatin ngir jaaxle gëlëm wa istiqaalim ak soxloo man ana kan ci saaba yi yu wala mooy méngoo kàllaam mbiram jullit yi moo tax gaañu na altine faatu na altine talaata àllarba lañ ko rob moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa urjifa naasi wa ahlam saahilati lawla hatiq la maata naasi bil xum Sëñ Maalik bi mu fi jógee waalaa yow ma sulaasa altine la fi talaata la fi jógee moom itam ñu rob ko di gars yi di keneen dañu xawate nañu waxtaan ñaari yëf la ñu war a waxtaanee kan mooy wutu Maodo ak luñ koy dajalee lenn ci mag ñu bëri toog dinañ xoo Babacar Si parce que xam nga li xew rek diw dafa goog fi ne boo solee yére bu baax kaalawu ñu ne dafa goog moom dafa yëg boppam mag ñi dajee dafa bëgg àddina waaw ndar la nag ndar dañoo yàgg bëgg àddina te suñu Babacar Si sawar kàlla mag ñi dajee place toog jël banc yëpp toog nañ ko xoolu bu dikkee ba xam nu muy def xam nga fi mu ne ki la xool jàpp na yow mi bëggoo toog ci suuf sees yëpp ñu toog ci nañ ko ba xam bu dikkee nu muy def ñoo Babacar Si Cheikhul Khalifa mu ñëw taxaw mag ñu ne ak si mu ne ak si toog mu ne li may yenu ku ko yenu amoo joti toog wax leen li ngeen di wax gaaw dama war a dem ñu ne ko bi si njëkk de dañoo bëgg a waxtaanee dëj bi parce que itam gan ñi bëri nañ te dara newu fi ñu bëggoon sàkk ndaw mu dem ci yoonu Ndar wa kii dem ci yoonu Cees kii lu waaye am pour ñu dajalee ko sëñ Babacar ne la yéen la seen baay de wala man la sama baay de ñu ne ko yow la sa baay de mun a nekk leen ba ma tële ngeen doog a yalwaan fii ba weeru del si déwén bët bu set da ngeen xañ reer ndékki te kuy fayok bor du leen fekk ñu ne ko bi ci des dañoo bëgg a waxtaanee kan mooy huutu Maodo mu leen da ngeen xaw a tardé ndax huutu naa ko 7 ans mu def fii bàyyi ko da ngeen xaw a yéex parce que huutu naa ko 7 ans mu def fii bàyyi ko am na lenn ca mag ñu keroog la ñuy waxu jaayanteeg moom boobu moom xam nga boobu coole rek la parce que xam nañ ni kii du ndaw du ko ndaw te du ñuy xam ñebbe muy 1922 booba rakkam ju góor ji topp ci Alaaji Mansour 22 ans la am Alaaji Abdoulaye Sy am 18 ans Alaaji Abi am 16 ans te ñooñu la fi Maodo bàyyi woon ci góor ki ci gën a mag di Alaaji Mansour xaw na ko magee ñaar fukki at daanaka fukki at ak juróom-ñeent magee na ko Alaaji Mansour kon te moom gannaaw sëñ Ba Alaaji Mansour moo mag ci njaboot si Alaaji Malick ci góor ñi njaboot gi yëpp nag mag ñëpp jëlaat buum def ci seen baat dénk ko sëñ Babacar Si xam ne di kii du ko ndaw tabarkaala foofu nag ci la dund ak sëñ Alaaji Malick jeexee mu des a war a jànkuwante ak mag ñi nag mag ñi nga xam ne ñoo ko mag njëkk ko ci téere yi ak ñi mu tollool ak njaboot gi ak ñi mu raw déet moom kay booy wane ñëpp moo leen raw ndax góor gu bëri woon xam-xam nekkoon Mbuur Alaaji Amadou Wade dara wax ne fii ba ñegi Tiwaawan yi maa fi raw te ñegi Tiwaawan sax bu sëñ Babacar génnee ma dugg doomam mooy tafsir Quran léegi ci juwaaje Tiwaawan ba léegi di doom waaw loolu daal tabarkàlla bokk na ci li ñu mën a tudd bi bàyyam gaañoo nag génne jamono mu commencé nag léeg-léeg mu dem Dakar am fa juróom-benn weer jógee ko romb Tiwaawan dem Ndar am fa juróom-benn weer parce que duutoon ku bëggoon fu mu toll nit ñi wër ko li nga gis doomam ji Serigne Cheikh mel noonu la xawoon mel ndax lim gëm alif an nusk wal xibaadata wal xalwata def lan waa kasa nu ca baaw nit ñi bu ñu la teel a wër teel laay sëriñ bi dañuy siyaar dañuy barkelu dañu lay tàddal bàyyil ba yi ngay dajale yemb mu ne ci loolu nag waaye ci biir Dakar moo tax jamono yi général de Gaulle bëgg a taal Dakar coow li bëri loolu ñu yónnee Sëñ Babacar ne na génn Dakar ndax bakkanam dafa fort te Dakar général da koy taal biñ ko waxee mu ne waaw man naka laay jiitee nit ñi ci jàkka yi jiite leen ci jumaa yi jiite leen ci takkise yi da leen jiite ci xëli da daw mu ne bal du tàkk Dakar bu fi bal tàkkee ma delloo Cheikh Koursam yooyu ne Alaaji Mansour fam ne ca Dakar nag boo amee soxla na ko doxi Alaaji Abdou fam ne boo amee soxla na ko doxi bal du tàkk Dakar waaye na mu ko waxee woon yaakaar naa noonu la demee borom cër la woon mais entre parenthèses jamono yi jooju
nga xam ne mag ñoom dañoo jegoon seen borom. est-ce que xawula wuute ak jamono yi tey ndax lekk lu leewul lii ak ya ca aju. waaw xam nga foofu maa ngi koy wax barki dem benn dañu maanaam général Lamine Gueye ak Senghor bi ñuy xëccoo réew mi yàlla dafa dogal boobu sëñ Babacar ñëpp xam nañ ne ku mu jox loxo mën nga falu ci tawfeex ak yàlla gu mu doon defal Senghor njëkk Lamine Gueye ci sëñ Babacar si dénk ko boppam ne ko dama bëgg nga ñaanal ma jot ci réew mu ne ko insha allah naa la ñaanal danga ci jot bi Senghor génnee Lamine Gueye doog a ñëw bi mu dikkee ne sëñ Babacar si man de réew mi laa soxla bëggoon nga ñaanal ma sëñ Babacar si ne ko xas naa wax Senghor waaw te waaw di xajut ci gémmiñ ak Babacar si est-ce que xoolal loolu nag ci ñun fi mu ne tey ku bëgg réew mi yow xamoo kuy gañe bu fekkoon xamoo cër ci yàlla xamoo kuy gañe nga ne naa neexal ñëpp parce que ku gañe doon sama waay fi mu ne nii tey bu réew mi campagne jotee leader bu dikk nga woon ko ne yow la àndal ñu ngi la ñaan parce que yaa ngi sóoraale ëllëg bu gañee ne ñëwoon naa ci yow yaa ma ñaanal ba ma jot ci ku xamul cër ci yàlla sañoo ko ku xamut it sa diggante ak sa borom loolu doo ko def parce que xam nga ne ku toll ni Lamine buy dikki sëñ Babacar du fa dikkee loxoy neen ak tam ku xam ne it nag sa ñaan yàlla du ko delloo ok benn la war a doon xoolal nag léegi Lamine Gueye Senghor dikk na sëñ Babacar ne ko waaw naa la jàppale nanga ci jot mu dem Lamine Gueye dikk sëñ Babacar ne ko ah dama xas wax Senghor waaw nag te waaw ak dit xajut ci làmmiñu Babacar si ñun de suñu làmmiñ yi ak muy xaj ci koo ci dajeet mu ne la waaw bu keneen dikkee mu ne la waaw façon boobu nag te moom sëñ Babacar ne mosuma fàttaliku fu ma mooyee yàlla mosuma fàttaliku fu ma waxee lu xamul mosuma fàttaliku fu ma wéetee jëw nit wala wax lu xamul Serigne Cheikh sax nee na laa xasati xan mawrudi te awlal jarimati tax xusraani waaw ku mel noonu bu ñaan nit ñooña dañu jubóo nag seen borom bu ñu ñaanee mu nangu waaye fi mu ne nii moom kuy lekk nger kuy dundee nger li jaay mun nay wàjjeeku ci yow macha allah ma fàttali mbokk yi ne yéen ngi déglu seen émission pencum l'islam 11h jot na ba tegal ñaari minutes ci studio yi Lat FM 96.0 kon dinañ leen ubbil laale téléphone bi ndànk ngeen woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 ku ñëw rek incha allah nga dugal sa laaj soo defee sunu gan dina ci mën a tontu ñu fàttali leen ñu ngi dalal Alhaaji Makhtar Dramé doon borom xam-xam boo xam ne wax dëgg yàlla xam-xamam rafet na dëkk fële ca Ndofane gis ngeen lim fi jot a andi ci dund ak jaar-jaaru Serigne Babacar Sy incha allah képp ku ci am laaj mën na woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 ku ñëw rek daawa nga jox na ko incha allah ay ca kon Lat FM salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ok sang bi ñu ngi ziar bu baax a baax. ñu ngi ko Saalika. alhamdulilah noo tudd ak fay wootee. Sall ana waa kër ga. ñu sant yàlla bu baax sëñ Cissé. waaw Sall. ok Cissé ñu ngi ziar. xol xel lañ doon xalaat de yàlla defal nañu ko. alhamdulilah. yaakaar naa ne jox nañu daal ëpp jox nañu daal dégg nañu daal ëpp suñu njort. macha allah alhamdulilah. waaw seetal ko foofu ci biir. alhamdulilah tabarakallah wax dëgg yàlla déglu nañ ba mu départ ba léegi ñu ngi déglu. est-ce que Cissé. waaw suñu xol sedd na lool alaaj Njaga. la may ga. Dramé. Cissé ñu ngi lay ziar. noonu ko Saalika Dramé. tabarakallah Cissé. tey de moom bég nañ lool. waaw ñàkk xam nu ñu lay def rek de waaye de. bég nañ lool de. waaw alhamdulilah suñu rongañ de mu ngi toq. est-ce que Cissé. waaw suñu rongañ ñu ngi toq ndax mbégte. est-ce que yàlla est-ce que Cissé. waaw suñu rongañ ñu ngi toq ndax mbégte. wallaay yàlla kuñ laal sa waay nga yëngatu. wéral cër yi. amiin yaa rabbi yokk xam ngeen man gi. amiin yaa rabbi. wa tabarakallah. alhamdulilah Cissé. naan alaaj Malick. wa tabarakallah yaakaar naa ne. xol sedd na waaw ñun de ñun moom ñooy suñu référence. papaam. mooy suñu référence de. macha allah. mooy suñu référence de. est-ce que histoire que waaw papaam daal moom la ñuy déggee. ndax mooy suñu bunt ci Tiwaawan. mooy suñu bunt ci El Hadj Malick. jaar nañ fu bëree papaam.
tabarakallah ñu ngi sant daal tey këram. ñu bàyyi rek ñu ngi tey dégloo. waaw ñu daal mën nañu am foofu rek ñu ngi tey dégloo rek nañ ci dégloo rek. alhamdulilah alhamdulilah. ok sant. macha allah jërëjëf sëñ Ali Cissé di woote fii ci fu soriwul dara commune bi. mën ngeen def ni moom 33 910 15 80 33 910 15 80 di nuyu Alaaji Mamadou Thiam alliance Pakala moom émission cercle éducatif. waaye noonu la ñuy nuyoo mboolem ñuy déglu rek émission bi incha allah rabbi kon yaa ngi tolloon fa am solo defe naa mën nga ko àggale bu defee ñu door a ñëw ak beneen laaj la tant que auditeurs yi di ñëw incha allah. waaw maanaam yàlla dimbali na ko. ci xam-xam. mu am ko lool. ba kenn yóbbu ko. fulla ji mën na sëkk. wilaaya ji mën na sëkk. mandu gi mën na sëkk. waaye lijaaba gi mën na sëkk. mandu gi ma wax la ci ñaar rek. mosoo gis photo bu mu solul bon a carré. bi mu demee ba tawat. dañoo ut mbaxana laafa. dikk ne ko sëriñ bi comme da ngay tëdd kii moo gën a neex a tëddee. mu xool ko ne ah waaw laafa baax na de waaye daf fas wóolu rek bon a carré ba feebar nag jàmb ko daal. Babacar Si nangul loolu. waaw fas kólle rek bon a carré. bi ngay mën dem ba tële daal bàyyi bon a carré. Babacar Si ngorom mayut ko loolu. benn sëñ Babacar Si tey ngay gis benn Cheikh Niass boo wax ak nit tey réer ak moom yàq dara mbaa ngay wax ak nit tey moom Cheikh Niass di ko enregistré pour di ci sóoraale bu ëllëgee bu ngeen amee problème nga génne. moom du def loolu. bois xeeti boisson yu ñuy naan gasee rek la doon naan. soo indee beneen mu ne ah Babacar Si ne dafa fasante wala ak gaseel kon sañul naan beneen. soo ko joxee guru mu coppati ci boo ne xar mu ne ah ñaar ñu ànd nag Babacar Si sañul leen teqale mosul xar guru. boo ko joxee guru day yéey noonu boo ne xar mu ne ah ñaar ñu ànd te Babacar Si xamul kañ lañu ànd sañul leen teqale. noonu la meloon ba ci gàmmu bu xasaan ngëb micro benn loxoom bi mu ko xastee beneen loxo bi dootu ngëb micro ba gàmmu gi tas. noonu la doon dundee. moo tax li ko yàlla defal moo tax Alhaaji Yusufa Diop Dakar la ne woon. dafa mosoon am benn njaay bu ñu ko jaayoon bërigo diw mu xawoon xam problème. baal ma fàttali numéro bi képp koo bëgg a participer ci émission bi rek dafay woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah. ñu ne ko suba gars yi dañ fi ñëw te dañ la jàpp. c'est ça. mu ne wax ko suñu Babacar Si ne jàpp. baarakallah demal bi mu xëyee gars yi ñëw mu ne suñu Babacar nag buñ la laajee ne ko ndox ci ne rek. suba teel takk dee dikk. góor gi ana bëri ko bi ne mu ne ana lu ci ne mën a ndox gars yi ubbi fekk muy ndox. góor gi dafa yuux daanu. Alaaji bu Saaxo bii ngeen xam. mu doon gàmm moo waxal boppam ne. bi mu ajee màkk. dañoo jóge ko màkk jëm Medina ñu dem ak seen oto ñu réer ci àll bi. ñu réer ci biir màkk kon. ba yàlla dogal seen gasoil far jeex. xam nga amatuñu woon gasoil jeex na. ñu tëdd sin tuuti rek mu ne xifeer Babacar Si fëgg ko sëñ Babacar Si. fëgg ne ko Alaaji bu Saaxo foogoon nga ne Babacar Si xamul fii de xam naa fii xam faneen. léegi ngeen dem. Ladda FM salaamaaleykum. baal ñu wàññi rajo bi noo tudd ak fay wootee. lu may nekk. fay wootee. maa ngi wootee ci diwaanu Birkila. acca bisimilah. ma ne. waaw. sëñ bi li ma xam noonu noonu sëñ histoire bi wax noonu ci maatu sëñ. waaw. dama wax ak genn góor mu ne. sëñ bi bëgg naa dem njaar na ca tool ya. di xool toog di seet dongee ba naa ñu tàng mu toog ci yenn ron garab. fekk ab jaañ nga fa jaañ ba am ay xorondom. waaw léegi am na benn bu ko ci yéeg. ba mu ñëwee bay summeeku. mu xool ba mu ñibbisee bay summeeku. mu xool gis benn ndekete am na benn xorondom bu ko yéegoon. mu daal di wóoluwaat safar ba ne ko sori bi te taalal. mu ne ko sëñ bu jëm mënu ngeen toll mu ne ko man du ma tàggale kenn ci bokkam te am na xorondom bu ma yéegoon dama ko jëloo ko ci bokkee mu wàcc ma doon ñibbi si waat. allahu akbar. man tam maa ci dugalee loolu. maa ngi leen di gërëm nag. waaye mënoon ngaa wax tur bi rek mu gën a am solo. Abdoulaye Ndiaye lañ koy wax. Mbirkilaan ok Abdoulaye Ndiaye Mbirkilaan macha allah. waaw. Ndiaye kii de warutoon a sant Ndiaye nag. mais dëgg mag ñi maandoon nañ. na kii ñuy waxtaanee muy Serigne Babacar.
aywa kon 33 910 15 80 33 910 15 80 incha allah bisimilah. waaw bi mu waxee loolu alaaji bu saaxo mu fëgg ko. waaw mu fëgg ko ne ko alaaji bu da nga foogoon ne xaw ma fii xam naa feneen waaye xam naa fii xam faneen léegi ngeen dem alaaji bu saaxo ko nettali mu ne suñ tuuree oto police yi dër baag si rek fekk fi ñu gaari mu waaye yéen lu ngeen di def fii gars yi ñun de dañoo réer gars yi leen jóg ñu ne ak ñun suñu gasoil dafa jeex ñu ngi yor guttu gasoil ci oto bi ñu jëkkati jox leen ñu sol ñoom ñoo waxal seen ñu de lu ñu tax a jaar fii sax xamuñ ko alaaji bu saaxo ne leen Babacar Si la Babacar Si la moo leen fi tax a jaar moo tax mag ñi bàyyi woon nañ ko xel lool bi fi Seydi Hadji Malick jógee nag mu des nag mu jóg ci xilaafa gi 1922 bi mu toogee defaraat nag kër gi defaraat daayira yi defaraat njaboot gi bokk na ci lam njëkk a def mooy samp daayira yi xam nga daayira lu jiitu sëñ Babacar Si xamuñ koon ci réew mi xam nga Seydi Hadji Malick mooy njëkk a def daayira waaye tuddeewuñ ko woon daayira jigéeni Ndakaaru yi Wakaam Lébu yi ñoo ànd ñëw Tiwaawan ne Maodo dañoo bëgg a def benn mbootaay boo xam ne suñ bëgg a dikk Tiwaawan mu yombuñu Seydi Hadji Malick ne leen man maay doon seen góoru mbootaay jël dërëm nguur di jox leen dërëm baa ngi Dakar ba léegi gars yi daaw ji indi nañ ko Tiwaawan ñu seet ko waaye góoru mbootaay lañ ko tuddewoon bi sëñ Babacar Si toogee 1922 nag bokk na ci yemu njëkk a réglé imaam yaag yooyu boole ci samp daayira yi nag organisé at ko première daayira mu tuddee ko daayiratul kiram moo jiite ziar général bii ngay dégg macha allah ak aywa mën ngeen woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee jotaay bi 33 910 15 80 incha allah ak daayiratu salaam coow li bëri ci réew mi ñu ne hé Babacar Si daayira loolu de moom yónent bi ñu xamuñ ko woon baayam defu ko woon diw defu ko woon mu nga def daayira ci yónent coow li kur ci réew mi mooy lu xew tey rek ca la mbay doon da wéy naan kuy kontor daayira dafa jàngal xilaasu sahab ba ci buntab Musaynatu bay minti max naa ne gars yi jàngal Musaynatu xam cosaanal daayira xalifaaroy sunna si yónneen soo ko jàngee mbooloo ya daan dikkal suñu yónneen bi bu ñu demee Tiwaawan gis ko saalu mbay si bay minti max naa parce que kii kontor daayira sëñ Seydi Malick dafa bind ci xilaas ne Musaynatun awalan lil badri xad wafadoo bi haama xamsin kasa sax dum nu bakkar yi mi ci atum juróomeel bi ñu yónent bi ci la musa daayira yi commencé ñëw wafdu yi boobu wafdu lañ koy wax Musaynatun awalan lil badri xad wafadoo mooy wafdu ya kañ bi haama xamsin kasa zahdum nu bakkarim zahdum ci ñu jiite woon daayira yi ci la bokk dem nañ ba mat juróom-ñeent fukki daayira ak juróom-ñeent ci jamono yonent bi waaye ay wafdu lañ leen tuddee woon bi fi yonent bi jógee loolu dafa mel ne dafa dagg ba Seydi Hadji Malick di kaat dekkal ko ñu tuddee ko mbootaay sëñ Babacar di ko formé ko ne tuddee ko daayira ñuy coow daayira nii daayira na fi mu ne kër gu xamul daayira sax yaa ngi am problème dëgg la kenn ku ne ngi sos ay daayira def ay fédération waaye grâce à Seydi Hadji Malick ak Cheikhul Khalifa Cheikh Seydi Aboubacar Sy turu daayira moom ci Sénégal ku nangoo ko bañ ku ne am na loolu yàlla cërale waaye nañ ko nangul sëñ Babacar Sy rek macha allah formé daayiratul kiram loolu di dox ci xilaafaam ci jumaa yi ma lay wax itam bi mu ñëwee Tiwaawan fekk na ay rakam ak borom xam-xam mag ñëpp xam nga Sénégal rek ndeysaan mbaax geeg bëri teraanga ji benn sharif ñëw fi rek ñu teg ko ci kanam jumaa ji gars yi ne ko jiiteel comme satu yonent bi nga mu dem ca kanam sëñ Babacar dégg muy xutba mu dikk na tell jàkk ji ne sharif sëlmalal wàccal minbar bi wàcc mu ne ko yow haddiyee lañ la ameel waaye su ameluñ la suñu farata sërif bi wàcc mu ne imaam Atou Ndiaye yéegal ci kaw nga xutbaan nga jiite kii macuwulul xaal la imaam Atou Ndiaye xutba moo tax bi ñu génnee Alaaji Mansour dafa yaramam dafa tàng xaarul sax dem kër ga dafa génn jumaa ji bi dañoo génn sa Alaaji Mansour ne fa waaha jaban li seyqi laxat saluhat salaatul jaamihina walaw laaw salaatu afsaduha bi taqliitin yi awmul xaadirina fa waaha jaban yéemu naa moom maam Mansour fa waaha jaban ñu ne yéemu naa ñu ne ko sa maam Mansour loo yéemun li say xii sama sëriñ waxut sama mag de li say xii sama sëriñ
moom de laqat salawaat yéwénal na salaatul jaamin suñ julli jumaa gii sëñ Babacar Si yéwénal na ko te walaw laahu bu du toon Babacar Si salaatul afsadu suñ julli gi dafay yàqu walaw laahu bu du toon Babacar Si la afsadu salaat suñ julli gi dafay yàqu gox na bi tàqali mi yoomul haadirina tàqali ci yow maanaam ci njuumte goo xam ne ñun ña fa teew ñëpp ñoo ko moom parce que ñun ñëpp jàng nañ imaamu majhul maam Mansour a ngi toog maam Abdou ngi toog borom xam-xam mag ñëpp a ngi toog shérif bi di jiite Babacar dikki ne seulement leen dog leen imaam Atu Njaay jiitu alaaji maam sonn bi teq lii ti ni oomul haadirina su du toon moom njuumte goo xam ne mboolem ku fa teewoon xam nga ne lii jaaduwul te noppi woon nañ ci kon aqaama bi hasmi wa sawa bi hukmi ka waalidi kii daal taxaw na taxawaay bu wér taxawaay bu jub taxawaay bu tegu yoon ka waalidi na ko bàyyam daan def fa ahsanaha mu biina kii daal dëgg-dëgg ndeke mën na xalifa mën na mag mën na sëriñ kon daal maa ngi leen di dénk uusikum bi taazimi wa waqaarin wa ikraami li seexi saa aqina maa ngi leen di dénk nag yéen taalibe yi moom alaaji Mansour borom may la woon nag si Alaaji Maalik ko yar borom baati noonu borom xam-xam borom lépp la woon waaye mu ne maa ngi leen di dénk yéen taalibe yi uusikum bi taazimi wa waqaarin na ngeen ko màggal na ngeen ko xormaal wa ikraami na ngeen ko teral kan li seexi sama sëriñ saa aqina te muy sama mbokk nag ndax ñoo bokk bàyyi macha allah waaw xasida bi xaw na gudd tuuti waaye ca jullit jumaa gi la ko def macha allah te it wax dëgg yàlla gan itam du jiite waaw bi mu paree ndax ko teqatal moo bari bi mu paree alaaji Abdu jël xalifatu say xéwal muxtaar yaa fi di mbër yaa fiy fajal ay diina ay daanam te ñëpp la war alaaji Abdu ne ko xalifatu say xéwal muxtaar yaa fi di mbër wala yaa fiy mbër yaa fiy fajal diina ay daanam te ñëpp la waroon nag si nga làmbu ji xaasal xasar kenn du ko miim ku nekk sempi na sampam dellu góor ni ki xar ma fàttali mbokk yi ne xam naa ne kontaan nañ yéen a ngi ci seen émission pencum l'islam 11h jot na ba tegal 16 minutes waaye man ngeen woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi 33 910 15 80 incha allah bu ko defee dinañu ngeen am seen laaj da ngeen mën a jotante ak Serigne Makhtar Cissé moom la ñu dalal Serigne Makhtar Dramé moom la ñu dalal incha allah ci plateau bi xam naa ne xol yi sedd na macha allah kon waaw wala daanal foofu après ñu door a dugal suñu laaj incha allah alaaji Abdou nangul ko xilaafa moom itam ni ko alaaji Mansour ndax ne na ko yaa yenu yen bi ay wala salaamaaleykum sëñ bi na ngeen def ñu ngi sant yàlla baax na tudd fay wootee ñu ngi nuyoo di siyaare Mokhtar Dramé Alaaji Mbaye Dramé la Maka Fass. waaw Alaaji Mbaye Maka Fass. waaw suñu rakk la de. di ko ñaanal daal yoon wi xàgg ak jàmm. amiin yaa rabbi amiin. di ñaan it suñu bàyyi it yàlla may ko wér. amiin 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 yaa rabbi amiin. di ñaan it ci barkeeb dëkk boobu ak daara ji ak fi nga jógee yëpp yàlla taxaw. amiin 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 yaa rabbi. kontaan nañ de ñu ngi koy déglu di ko leerloo. Alaaji Mbaye. ñeme lool jërëjëf Dramé bég nañ. kontaan nañ de yal na yàlla jàppale. amiin Dramé amiin Dramé amiin Dramé. ziare nag mboolem kër amiin ñu ngi leen di ziare bu baax di ziare waa jumaa ji. waaw dañ doon nuyoo rek pour daal. bég nañ bu baax Dramé kañ ñi Dramé. jërëjëf Dramé. barakallahu fiika. waaw macha allah ñoo sant ko wax Serigne Mbaye. jërëjëf Alaaji Mbaye suñu mag la suñu doomu bàjjan la suñu lépp la tabarkaal la. waaye xam nga buñ ne nit bi ci njëkk mooy say bokk nañ la nangul. te it bu dee ci wàllu xam-xam ñi xam nañ la nangul. sëñ Babacar dégg nga li ko Alaaji Mansour wax. dénk ba pare dénkaat ko njaboot gi. Alaaji Mansour wax na ko Alaaji Abdou waxaat loolu ba ne ko yaa yenu yen bi. te woon koo sàkkoo kenn ku laaw. te jàmbatoo ndax ni miig. billaahi yaa bëri ngor. xoolal baxaru bi bindee. léegi mu ne ko tuus leen te bàkk ko. bi am daay yaa ko daan saa jigaa ngi te foofu nag lim ci teg nag mu mat a bàyyi xel nag. Alaaji Abdou nee na yéen ñëpp na ngeen woy sëñ Babacar Si waaye woy leen ko minal basiiti madiidi kaamilin ramalin waafilin rajasin bañ di tama ak sabar moo tax sëñ Babacar Si man su ma gisee kuy woy dëgg ku koy woy da tëgg de fecc dëgg yëgoo li xew kenn warul ko woy di tëgg di fecc barki dem am nañ benn programme kenn ma ko wax woykat yi man woy yi fi mu ne yi ma ci neex dafa bëreetul lool ndax dafa folklore ba ëpp ci firikat yi ci gàmmokat yi ci woykat yi borom sàkkaru yàlla ba borom bonakaare ba du ko sengal du ko jengal borom li ma si borom nang yooyu dafa amul kii lool da wéy di fecc tëb rek sañ Alaaji Abdu nee na nañ ko wéy waaye buñ di tamaaki sabar ndax sëñ Babacar Si ku dib jirim mu yërëm ko miskin mu ñëw nga teral ku aaju ñëw nga fayu aajom te doo fayu bor
mu ne ko xamal mu d'accord nag ne ko kii moo doon Cheikh na Tidiane moo doon yonent bi moo doon Seydil Hadji Malick yaa waarisal xut bi ak maamam te wuutu sa baay kuy xut bi du seex kuy maamam du yonent bi kon Alaaji Abdu d'accord na ne sëñ Babacar moo wuutu yonent bi moo wuutu Seydil Hadji Malick moo wuutu Cheikh na Tidiane yaa waarisal xut bi ak maamam te wuutu sa baay seyxul masaayiqi sëriñ sii fi ne yaay seen sëriñ fil islam yi doon a faxar ci islam te doo pugar xamut ci kon nag bàyyi xetukum maa ngi jaayante yow man Abdou Aziz maa ngi jaayante yow yaay sama sëriñ di sama kilifa bàyyi xetukum sayidi saadaati bay xeta man xat bayewal Moustapha li laay tax sa jar ca bayxetu ridwaan na gaa yi doon jaayante yonent bi Alaaji Abdu na ko maa ngi koy jaayante ak yow tabaarakallaa ñuy ay rakkam ñu baax tabaarakallaa muy Alaaji Abdu Alaaji wax naa la léegi ne moo wutu Cheikh na Tijaan ak Maodo Alaaji Habib rakkam wax na ko wa xalifatul li ahmadayni wa malikayni fi hilmi wal asrar wal irfaani kon ñetti rakkam yu góor yi moom yëpp seedeel nañ ko balaa taalibe yi da wax macha allah ma fàttali mbokk yi déglu ne yéen a ngi déglu seen émission pencum l'islam ngeen koy am aljuma bu jot bu 10h jotee jàpp 12h ñu ngi dalal Serigne Makhtar Dramé doon borom xam-xam bu baax yéen tamit ubbil nañ leen ligne bi ay wala dafa salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. sëñ bi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. ñu ngi teel a ziare bu baax noo tudd dafay wootee. Lat FM. waaw Lat FM waaw. waaw kii de ñu ngi koy wax Ibrahima Ndiaye dëkk ci kër Omar Mbambara. Ibrahima Ndiaye naka waa kër Omar Mbambara. Ibrahima Ndiaye. wallahi maa ngi toog fii di déglu waa jooju di wax waa ju neex ci mag yi di wax ci suñ Babacar. macha allah. donte nag ñun ñu ngi xëy ci benn tarixa waaye ñu ngi dëkk. di wax ji daal parce que mu ngi wax lu am solo. macha allah macha allah. parce que nii may wax ak yow sax. poto sëñ Babacar mu nga nii tiim ma sama biir nekk. ndeysaan ndeysaan. macha allah. wallahi la ma wax ci moom daal bëgg nañ ci kontaan nañ ci ñu ngi ñaan yàlla moom tamit xam-xamam yàlla na ko yàlla leer. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. yokk fan yi. amiin waaye yaa nag rabbi sant bi rek moo ko yàq. sant bi. ndeysaan. sant bi rek moo ko yàq waaye li wax lu am solo waaye. sant bi neex na de. wallahi. wallaay ndeysaan. bëgg nañ même ba muy wax léegi ci abyaat yooyu nga xam ne sëñ Mansour si wax na ko ak beneen rakk ji. Alaaji Abdou Aziz yàlla abyaat yu neex a neex la. macha allah. ñu ngi koy ziare bu baax moom it. jërëjëf Ndiaye. di ñaan yàlla rajo bi yàlla na ko yàlla yokk. amiin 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 yaa rabbi. yàlla yokk borom tamit suñu jarbaat la di Demba Jagite. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. ñu ngi koy ñaanal bu baax moom mi nga xam ne moo ñu andil xéwal. amiin yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi. macha allah ñoo sant ko gërëm ko Ibrahima Ndiaye di woote kër Omar Mbambara. waaye di ko nuyuwaale mu Oustaz Diop xam naa diggante Ndiaye ak Diop moom dina am solo. macha allah waaw 33 la 910 15 80 33 910 15 80 xam naa ne ñu ngi dem waxtaan bi di gën a sori waaye itam doon nañ bëgg a xam. ci xilaafaam boo ñu tànnale lenn rek ci réalisation am ndax. dund Seydil Hadji Malick lam fa bàyyi ci tarixa bi ak moom fa mu ko yóbbu boo ñu ci doon indil ay wax maa ngi doon laaj li ma laaj bi defe naa dalaa rëcc ba xaw tontu bi moom rëcc mooy liñ ne moom moo wax ne bu mu rus doon suma bàyyi Seydil Hadji Malick ku ma woo ci suma photo ma wuyu la loolu bëgg naa ci am ay leeral. waaw loolu de moom wax ji siiw na dégg gisuguma ko ci téere dégguma doomam weddi ko dégguma doomam dëggal ko wax ji nag siiw na wax nañ ne moo wax ne su ma ruusutoon sama baay ku ma oo ci photo ma wuyu la waaye nag dimension am ak maandu gi mu maandu woon ak ni mu dëddoo àdduna loolu lu war a mën a ne la waaw ndax itam xam nga al fihlu misdaaxul lisaan dañ ne jëf mooy dëggal làmmiñ woo nañ ko ci photo mu wuyu ko parce que dégg ngeen ko yéen ñëpp soxna sa ko def man mbay doon ne bi mu koy nettali sama kanam xam na soxna sa bu baax xam fu mu dëgg xam na ni mu xewee dafa bëri nag loo xam ne man yàlla daf mën a toone loo topp ba mu sës dëgg-dëgg du ma koy bëgg di wax dëgg la waaw waaye am na ñoo xam ne soo déggee ci ñoom mën nga wéral la ñu wax ku mel ni mbay doon de xam na tiyoon xam ngoo xam ne su waxee wala al amin lam wax mën nga mën ba mu boo gisul téere mën ko jàpp parce que ñoom téere lañ
wax na ne soxna diw mii ñëpp ni ko ñëpp déggee bi sàcc bi duggee néegam yor paaka te xam ne mu ngi yor ay ndénkaane dafa jóg taxaw ne sëñ Babacar Si yaa ne ku la oo ci foto nga wuyu ko boo rusutoon sa baay sàcc bii dugg sama néeg su ma ko waxee mu ray ma te mu siram yóbbu alali jàmbur Babacar Si wulu uyu ma photo ba nee nañ photo ba daggee ca kaw ak doole jamam nit te li ci dëgg gannaaw sàcc bi foog ne xeet lañ ko mu wax xeet daw mu ne wóobu sàccoo xalifa dàq na la xale sol na t-shirt bu ñu def photo sëñ Babacar ne ci géej gi am problème ne sëñ Babacar Si yaa noonu ku la woo ci photo nga wuyu ko mu ne suñ tuuti xam lu ko fay ñu ne ko gëmmal mu gëmm moom ba ca tefes ga yooyu moom yiñ ci xam kenn xamul nu mu toll waaye yàlla dafa ñu nattoone ñun toujours wax lu ñu mën a roy daf ñuy gënal wax karaama ndax su yaay mal daf ne innal karaamaatu haydun li rijaali fala tusir li nafsika annal wasfa lillaahi fa mastahara fala tatlibu tamliko waaw mu ne karaama dafay mel ni waaw mu ne toog da wane karaama mu ngi mel ni góor gu gis reegal toog ci digg penc mi góor gu toog ci digg penc mi mu karaf ñoo nga ne dama gis baax innal karaamaatu haydun li rijaali Cheikh El Hadj Abdou Aziz dañ ko laajoon karaama ci El Hadj Malick bu gën a rëy mun a topp sunna bu waxtu jotee nga jóg julli ji xam nga sëñ Babacar Si ngi naan Cheikh rabba bila xalwatin ashaabahu halanan atastaqaamu fa yàllallahi malaha rabba bila xalwatin Cheikh dafa doon yar ay taalibeem ci lurul mu tëju leen atastaqaam bañ jub kocc moom Cheikh moom Seydi El Hadji Malick itam moom yonent bi nag tëjuwul salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi leen di siyaare ñu ngi leen di siyaare bu baax natu dafay woote alhamdulilah tubaarikàlla Omar Dramé la Njàmbur ok sëñ Omar Dramé sëñ Omar waaw sëñ Babacar Dramé Maxtaar Dramé ñu ngi lay siyaare bu baax Dramé yaa ngi waa jooju nga toogal waaw Dramé na ngeen def ñu ngi si am jàmm baax ana waa Njàmbur ñu ngi si jàmm defuñu dara naka kilifa yi ñëpp a ngi si jàmm defuñu dara jàmm rek tabaarkalla Njàmbur fu mu nekkee alhamdulilah ana sëñ bi mbaa deful dara mu ngi ci jàmm Njàmbur soriwul màkk fa fi Alaaji Mbay doon oote soriwul ko alhamdulilah tabaarikàlla mu ngi fi kër Alaaji Baabu na ngeen def mu ngi si jàmm defuñu dara alhamdulilah Dramé baarikàlla Dramé marhaban wa sahlan alhamdulilah tabaarikàlla baarakallah fiik wax ji da lañ déglu mu neex rek xol yi sedd lool alhamdulilah di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér rek amiin Dramé nga yàgg fi lool te wér amiin yaa rabbi amiin sëñ bi yàlla gën ko fee yàggal te wér amiin yaa rabbi amiin Dramé lépp lim leen ñaanal yàlla na yàlla nangu ko amiin yaa rabbi nañ des fekk yàlla nangu ñu lépp lu amiin Dramé waxtaan wi xam-xam bi rafet na lool wax dëgg yàlla waaw alhamdulilah kontaan nañ ci lool wax dëgg yàlla jërëjëf tabarkalla dañoo kontaan rek ñu ne xaar ñu dugg waaw wallaay bég nañ Dramé ñaanal la yàlla bu baax a baax jërëjëf Dramé bég nañ kontaan nañ tabarkalla sax lu ñu dugg si rajo nag di wax parce que mënuñu wax moo tax waaw ndeysaan kontaan ko xam mënu may ñàkk dugg woote wallaay innamal a'maalu binniya yow moom da nga doon koo xam ne da sama genn wàll nga dëgg la Dramé te dafa yàgg lool dafa yàgg sax wallaay ndeysaan Dramé wallaay loolu rek ma tax woote waaye yàgg na Dramé wallaay ñu ngi lay siyaare bu baax a baax jërëjëf yàlla di siyaare waa dëkk bi yëpp tabarkalla amiin waaw dëgg di leen balaa wax nag tabarkalla jërëjëf Dramé tabarkalla ñu sant ko gërëm ko sëriñ bi Dramé di wootee ca Njàmbur def leen ni moom 33 910 15 80 33 910 15 80 yéen ak seen émission Pencum Lislaam ngeen koy am aljuma bu jot bu 10h jotee jàpp 12h 11h jot na ba tegal 28 minutes incha allah kon am mun nga daaneel incha allah am na foo tolloon waaw xam nga karaama yooyu duñ ci di sawar di sori lool muy ci tariixa bi muy ci sëriñ bi muy ci lu ñuy gën a itteel mooy ay jaar-jaaram ñoo xam ne ku def itte da nga xam dara ay jaar-jaaram luñ ko mën a royee waaye soo ko bëgg a rombalee dafay doy waar te it am na comme ci rajo nga ne sëñ Babacar Si bu daan waxtaan surtout bëgg a wax ci tariixa bi day laajte ndax asamaan te wëri na parce que ku ci bokkul soo waxee ay karaamaay tariixa bi su ko weddee alako te yaa ko alak nitu yàlla it booy wax ci moom am na karaama yoo xam ne ku sa dégg àggut ndax man lam yuhiit bi jumlatin sharia inkaaroo li mahlikin sharia Sadio Mané dafa wax ak benn waaye ne ko nangam mu ne ko loolu de sëriñ bi foog naa amul parce que gisuma ko ci téere ma waroon ne ko ndax jàng nga téere yëpp mu ne ko déedéet mu ne ko ya nga liirul ca la ne ku liirul lu bëri waroo di gaaw wéedi man lam yuhiit bi jumlatin sharia inkaaroo li mahlikin sharia waaw looy wéedi wa ma dalil illaa qilaa rek su ko defee moo tax côté boobu toujours dañuy bëgg man kilifa damay bëgg rek njàngam ak jikkoom ak njàngaleem ak jaamu yàllaam ñu wax ca luñ ca mën a royee
parce que am na karaama yoo xam soo ko toppee nit ñi doonuñu ko jéem a roy dañ naan ko mayu yàlla la am ñun duñ ko mënuñ ko roy nangam nangam. salaamaaleykum. laa defal salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. baal ñu wàññi rajo bi nu tudd fay wootee. Pasiteeru laay wootee. am question. Pasiteeru. fay wootee. Pasi. Pasiteeru. waaw Oustaz Moussa Diouf kontaan naa lool ci seen kàddu sëñ Babacar Baye. macha allah. waay kontaan naa lool. est-ce que alhamdulilah. Pasiteeru xam nga Pasiteeru. Pasiteeru waaw xam nañ ko bu baax waaw. walaay wootee de. dëkk Baye Babacar Thiam. Oustaz. kontaan naa lool ci sëriñ Babacar si taalibe sëriñ Babacar Pira. waay yéen a baax waay sëriñ bi yéen a baax. sëñ bi ñu ngi lay ziare bu baax. waaye sëriñ bi yéen a baax. ana waa Passy. ñu ngi fi rek. ana say alaaji Mbaye Touré suñu nijaay alaaji Mbaye Touré. seen nijaay la. waaw. kooku nag Oustaz Moussa Diouf Passy rek. samedi rek ñoo bokkoon programme bu ñu nekk fi maa ngi moom kër Ndiogou Dieng. jazaakumullaahu xayran wa anta xayran. waaw ana Modou Bassirou Gaye. ñu ngi sant yàlla sant yàlla. ñoom Cheikh Kébé yéen ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp. sëñ bi kontaan naa de. wallaay tabaarkalla ak Hadi Thiam. kenn amul bay am. wallaay ndeysaan. waaye ñun ñoo raw. est-ce que sëñ Moussa. kenn du morom. wallaay ndeysaan wallaay. wallaay ndeysaan wallaay. jërëjëf Cheikh Moussa. macha allah ñu sant ko gërëm ko Serigne Moussa Diouf. man ngeen woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi xam naa bu ñu amee ñaari auditeur daal di tëj téléphone bi nag waaye xam naa Serigne bi tam bu ñu nee ba 45 dana am question boo xam ne mu ngi lëmbee jamono di wër tuur ci ban worma lañu war a def alxuraan waaye la defam salaamaaleykum. aywa kooku coupé na mën nañ def 33 910 15 80 33 910 15 80 Serigne Makhtar Dramé la ñu am sunu première émission lañ ko dalal fii ñuy waxtaanee Serigne Babacar Sy. waaye man damaa gis ne émission bi ay émission la laaj. ay émission mais xam naa dana ñàkk bés danañ jógee ko fii ñun tam ñëw ba Ndofane. bu ko defee jël la ñu àggale yaakaar naa daal dina am solo. incha allah rabbi bisimilah kon xam naa bu ñu demee dina am laaj boo xam ne. jooy la boobu askan bi yëpp di jooy Lat FM salaamaaleykum. Lat FM salaamaaleykum. maaleykum salaam Ndiaga. Abeg. waaw Seck Diop la de Ndiaga. Seck waay. waaye ñun day déglu sama taal bi Mbaye Diaw moom sama kër ne ma kaay déglu waxtaanu Ndiaga yi. ndeysaan Seck Diop. ma kontaan lool Ndiaga. ah waaw alhamdulilah. Ndiaga moom ñu ngi kontaan bu baax a baax di la ñaanal rek. Seck anam ak Fass. ñu ngi fi rek. yéen a ngi ci jàmm. waaw ñu ngi ci jàmm matt mi moom pare na moom traitement bi mu waxoon Seexu. waaw moom traitement bu baax moom danaa ko am moom bu baax a baax. ndeysaan ak góor moom danaa ko am moom. sa góor gis Diop. waaw matt mi moom waxal Seexu la benn saret bi moom danaa ko duy moom ba mu fees moom bu soobee. incha allahu taala. waaw baax na. waaw kay bég nañ Diop bég nañ yaa ngi koy déglu kon. waaw kay maa ngi nekk Mbaye Diaw xam nga moom yàlla ma boole moom. bu bool rek wallaay dëgg la Diop. xam nga moom boo bëgg la ba mu déggee waxtaan la ma wàllu sama kër. waaw kay ndeysaan wallaay ndeysaan. moom wax dëgg yàlla moom nit ñi fasaan nañ sa wax bi lool. wallaay dëgg la Diop. nit ñaa ngi déglu sa wax ji de. jërëjëf Diop ngeen ñaan yàlla ku baax wax sa néeg rek de daal xool téere yi bu baax a baax de boo waxee rek nit ñaa ngi déglu. est-ce que Seck Diop. waaw booy waxee rek de boo ngay xool téere yi bu baax a baax de booy wax rek nit ñaa ngi laa déglu. yàlla ku baax la yàlla ku baax la ah waaw bi mu toogee nag ni ma ko waxee mu toppatooxaat taalibe yi toppatooxaat njaboot gi yeesal sawe ba ca Ndar yeesal ba ca Dakar yeesal ba ca Tivaouane mu xaddam yi ku ne mu tegaat la barab sampaat daayira yi sampaat xadara jumaa yi sampaat wasifa yi amee ko ak fulla ju mat sëkk ak xam-xam bu ñu amee benn auditeur rek daal di tëj téléphone bi 33 910 15 80 incha allah. bi mu doogee ba toog nag ñëpp da ko fekk si nag. moo tax doomam sëñ Mansour. mu ko doon taral bilaada Kajoor. Njàmbur wa Fuuta Jolof. Saalum Bawol wa Gabon te saali ndox yaaw. ñëpp a ngi ñëw ci moom. ñii ngi jóge Kajoor ñii Bawol ñi ñam fu ne. mu ne laa siyama Ndakaaru xayrul xuraa. kasa kabaali yu waxaat na li max naaw. bi mu waxee loolu nag. bii moom ci kanam sëñ Babacar la ko def.
sëñ Babacar si woo la ko mu ñëw mu ne ko ah yow yaa ne Ndakaaru xayrul xuraa mu ne ko waaw Ndakaaru moo gën ci dëkk yi sëñ Mansour ne ko waaw mu ne ko ah yow Tiwaawan gi sa maam tëdd fi Touba Gale sa maam tëdd fa Njaasaan sa maam a nga fa tëdd lew na Kaneen sa maam a nga fa tëdd lew na Ñaseen wax a wax Amadou Dem Sookoon jaamal mu ne ko yonent bi nee na yeddul xulyaa xayrul min yeddi sufla loxo bii joxe moo gën bii jël te ku am soxla sa xel Dakar lay daj fa la soxla yi fa jooji macha allah moo tax ma ne Dakar xayrul xuraa waaye la waxoon kilifa yëpp ñëpp nga teeri Dakar la waa ji waxoon teeru fancaay teer ñëpp nga teeri Dakar macha allah loolu la ko waxoon waaye yemul ca doom itam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum wallaay ndeysaan man nga ñëwal ci ay wala defam salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ Sall waaw noonu tudd fay wootee ñu ngi leen di siyaare bu wér ñu ngi delloo ziar bu baax tur bi nan la di siyaare waa Latmingué yëpp alhamdulilah vraiment mission bi neex na trop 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 macha allah noonu tudd fay wootee kii Omar Gissé la tudd mu ngi dëkk kër Moussa Nay ci wetu kër Soosu Omar Gissé sant bi rek moo ko yàq de kontaan nañ bu baax a baax a baax Omar Gissé alhamdulilah sant bi daal mooy problème bi wax dëgg yàlla de dëgg nañ tey lu neex lu ñu neex trop trop dëgg yàlla képp kuy déglu bég kontaan nga tey alhamdulilah ñu ngi liy sant bu baax gërëm bu baax tabarkalla vraiment comme que sëriñ bi it fa géej ba mu dëkk foofu ku fa jógee koo wax li mu wax ku jóge ci suñu maanaam nijaay Baye Dramé mu ngay doomam nga wax li muy wax ni dañ ñëpp dañuy kontaan ci yow wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax suñu kontaan rek lañ leen di kii jottali macha allah ñu ñaan yàlla na yàlla wéru amiin yaa rabbi amiin yaa yal na yàlla barkeel amiin kontaan na bu baax a baax amiin sëñ Sall ñu ngi lay siyaare bu wér ñu ngi delloo ziar bu baax barakallah siyaare bu wér a wér ñu ngi ziar bu baax jërëjëf sëñ Omar ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax tabarkalla Sall ngaar yi nga sant bi nag yow kay yaay sant incha allah ñu ngi nuyu waa kër Moussa waaye di nuyu kër Socé suñuy bàyyi suñuy maam suñuy kilifa rek ka fa ne tabarkalla xam naa daaba mën nga ñu tëjal téléphone bi nag incha allah incha allah mën nga ñu tëjal téléphone bi 23 minutes moo ñu dese léegi boo daanelee question bii nag mu door a ñëw ci li nga xamante ne bii moo ngi xew te métti jullit ñëpp incha allah mën nga daane foofu balaa ñoo waaw léegi jëflanteem ak lenn maa ngi doon tudd ay rakkam mais bi mu nekkee ndax comme li ma la wax ne dafa bëri lu mu doon tëju da ngay dégg Mor Saasum Jaxate doomi Xaalima Jaxate Kala ne nañ moo ko seeti Ndar ne ma xool doomi Maodo ji ma dégg ne sañse rek la fi ne solo summi parce que boobu sëñ Babacar Ndar dañu foog ne jàngut ndax yëguñ fu mu jàngee am na mos naa am benn bis gàmmoo ko am Ndar ñu ne gars yi def palaane nañ ooye nañ ko yëgal Babacar si comme jàngut su dikkee ñu waxloo ko ndax ñu gàcceel ko bi ñu yëbalee délégation ñu ne ko ñu ne dañoo amoon gàmmu te bëgg nañ ci sa présence te aussi bëgg nañu boo dikkee nga jël fa kàddu sëñ Babacar si ne ci charte bu ma xasee jël bu bët seet kenn du waxaat de man lañ koy bàyyee booba xam na liñ ci nam xam na liñ ci nam te xam na booba lim yor mu ne leen ci charte su ma xasee jël micro bi kenn du ma dagg de bu bët seet ca la ko Ndar yëpp nangul waaye Mor Saasum Jaxate bi mu dikkee dajeeg Babacar si mu ngi yor ko kaanam mu naan ko yow de yow laa seet si yow yaay kan ci lay yëngal kaanam mu naan inna nii qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daari ha ndari def ci xasidaam boobu mboole français ak arabe ne ko nañ dem kër ga biñ demee mu ne ko nañ jublu ci masala yi fanaan ci masala yi ne ci masala yi bu gudd mu ne ko àcc nag julleegi wér ba bët set xasida bu gudd la taalif ci moom Mor Saasum sëñ Babacar ndekk kii la Serigne Cheikh ne fa fi xaalatin yahdi wa fi xaalatin yaqri xam nga bi ko sëñ Mansour sëñ Cheikh def ko wéy dafa jël nii sëñ Babacar dafee xuruufu salaatu faati araf bu ne mu def ci bayit Serigne Cheikh dafa jël al xalifa Aboubacar si araf bu ne mu def ci bayit abona Aboubacarin wa in kaana fi lxabri radina bi cheikh ila aqiri daari walaay gërëm nañ ko yëguñ keneen kuy dund ndeeg moom abona wa in kaana fi donte mu ngi ci biir bàmmeel radina bi cheikh dootuñu yees na ci kenn ila aqiri daari
mooy lii fa aboon alxalifa ga laam nga mu ne li man antami in lam yakun bi janaabi li man iqtadi in lam yakun bi abi bakari waaye gis nga ba mu koy joxloo sëñ Cheikh a ngi fàttali keroog ba mu koy joxee loxo da ko jox tarixa bi ba rocce loxoom sëñ Cheikh ne yëgatuma keneen yaminaka laa ansa yaminaka daayiman abal falli maa li xayri sikri min sikri waaye ci biir foofu rek mu ne fatan haasa mahmudan wa maata muhammadan li yonent bi daan def léeg-léeg muy yare da jàngale da tarbiya léeg-léeg mu ngay teral gan ñi da leen topp fatan haasa mahmudan wa maata muhammadan fa fi haalatin yahdi wa fi haalatin yaqari yenn saa yi mu ngi ci darsu ba da jàngale moo tax sëriñ Cheikh mos naa na sëñ Baba sëñ Mansour suñu sëriñ dem di jàngi ci moom sëñ Mansour la ko nettali moo ñu ko nettali mu ne bi ñu dikkee ne asalaamaaleykum mu ne tekk ñu den asalaamaaleykum ñu ne te xam nga charia daf ne la na nga nuyu ñetti yoon buñ la fay asalaamaaleykum sëñ Babacar ne wa aleykum salaam ne tekk fekk bi ñu nuyoo ñaari yoon waxul sëñ Mansour ne sëñ Cheikh du nuyoo yow ba xam sëñ Cheikh ne asalaamaaleykum mu fay ne tekk ab diir gars yi du mun a xam ngeen ay kii de waaye seen baytu maam bii de moo ma daane boobu laa doon liir jabal huda suma bahwan wal baha adaban xam loon bi xayril wara muxtaari sil xadim ci xilaas sa nga xam ne ku bëggoon xam-xam la waaye ku bàyyoon xel téere Seydi El Hadji Malick la waaye ku bàyyoon xel Seydi Ahmed Tidiane la gis nga buñ daan woy buñ ko daan taalibe yi daan woy mbay yaa ñu doy ba mu yàgg mu ne su ngeen woyee di seen sëriñ pare woyee leen man ak sama sëriñ waaw sama sëriñ muy Cheikh bu ñu woy Cheikh muy yaanu da yaanum yàgg mu ne bi ma métti rek ñàkk xam Cheikh bu koy tudd la tudd keneen rek dañ koo réeree yal na yàlla fayal ñu ko fayal ñu mag ñi góor gi Mor Saa sum joxe def na ci xasida Ibnul Arabi lii surtout yonent bi la moo sëñ Babacar ñoo nekkoon Ndar nee na dañu tëdd ba guddi rek ñoom dañoo bokkatoon programme sëñ Babacar bu reeree tëdd na ci jamono bi ñu bokkee nekk ñoom Ibnul Arabi ne ci té kurusam ne ci nangam ba minuit 1 heure mu tëdd su heure boobu la sëñ Babacar te jóg 1 heure 2 heures ba bët set bi Ibnul Arabi bi mu ci nee fekk sëñ Babacar tëdd ba mu yàgg mu ne sëñ Babacar dafa naawee ci lal bi ba ca pëjal nee ba daanu ci digg mu koy bës ba mu yàgg mu sedd ba mu ne xifee ne ko Ibnul Arabi yàlla tànnloo na ma sóoru asmaa yi meelokaay ni turam yëpp tànnloo na ma ko ba tànn naa baasitu moo tax tabaarkalla daal mu ngi noonu daal am na solo waaw macha allah 18 minutes dañuy war a dese kon nag waaye balaa ngaa ñëw ci li nga andi jullit ñi ñëpp laay wax sax dañoo nekk ci naqar muy kenn koo xam ne dafa jël li gën a fort nga xam ne moom mooy li gën a màgg muy alxuraanul karim nga xam ne mooy waxi borom bi tabaaraka wa taala mu jël lu suufe muy dàll di ko tëkkale dàllu kilifaam ak alxuraanul karim ñun en tant que jullit ban dayo lañ war a jox alxuraanul karim mooy benn ñaar bi tam ñi nga xamante ni bii ñoo yore sunu gouvernement bi nan lañ war a doxalee ba ñàkk alxuraan ba nga xam ne Malick Sall du toog rek wax ci lu ko neex incha allah ajuma bii di ñëw moom lañ ko jagleel ci ak ay invité waaye dañ ciy soxla sa xalaat lan lañ ci mën a luy ciy doon sa gis-gis ci côté boobu waaw loolu de buñ demee ba alxuraani yàlla ji ñu am lenn luñ koy yemaleet waxuma sax da ko tëkkaleeg lenn waaye lenn luñ koy yemaleet musiba ngi bëgg a ñëw te Seydil Hadji Malick daf ne musiba nag bu amee ci réew maanaam def lu jaarul yàlla buy duma ña ko def dana dumaale ñi ci waroon a wax te noppi yonent bi ne man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi wa zaalika ad'aful iimaan képp kuñ fi dal ci sa sëriñ wala sa waajur da nga jóg wala sa mbindam sëriñ waaw waaye bu dee alxuraan yàlla ji ñi kenn ku ne fa sa doole toll na nga ca waxe ku ci am kàttanal jëf nga jëf ku ci am kàttanal wax nga wax ndax it nag lii taxoon Seydina Omar ibn Khattab bi fi aw yonent bi jógee ko ñu dem benn xare ñu xam ñu rey ca saaba yi Omar dafa dikk ne Abubakar nañ dajale alxuraan ndax suñ ko deful léegi tey ñu ko mokkal jeex dañ ci yokk lu ci bokkul wala ñu wàññi ci lu ci bokk Abubakar ne du ma ko def parce que yonent bi defu ko woon Omar ne ko yàlla na yàlla leeral sa dënn ci xisa bu ci tënk xisa bi ba yàlla leeralee dënnam ci lañ dajale alxuraan walil hajjaaju wa dawli yu naqtun
ba boole ko commission bi Seydina Ousmane jiite ko ñu dajale ba mu def benn téere yàlla ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahaafizuun yàlla koy wattu de ku koy def lu le nag yàlla nag Serigne Cheikh ne yàlla nag ku mën a seetaan la loo ne du ko seetaan na lu ko ëpp waaye xaalaa kulli xaal kuy def loolu mu gaaw mu yéex yàlla dana la toroxal waaye jullit yi nag dañ ci war a ànd nag ndax war mu ne mbay sa wew tànk téere yàlla bii amut kenn amut te it sëriñ bañ kuñ ko askanee programme bi dégloo gu ma ko mais kuñ askanee alxuraan ak sa mbind su fekkee yaa ngay dund yaa war a gaaw wax bu fekkee dundoo kala fa neel te buñ daloon ci yow mu wax na wax yow buñ ne sa baay dalu sa baay moo gën alxuraan ngay dund dégg ko kaasal bañ xam ne sa baay bu fi noonu dana kaas ndax kat asumtu iqraaru noppi saxal la. mais est-ce que moom ak sëriñ boobu est-ce que nekkul sëriñ boobu moo leen dund moo leen gëmal loolu ndax sëriñ boobu mu ngi dund. waaw am nga xam nga nag foofu li ma fi moytuloo mooy. exact programme bi xamaguma ko. xaw ma ban sëriñ la xaw ma fan kan la waaye. alxuraan dafa amul mbindam sëriñ Tuubaa. dafa nekk njaareem. benn taale bi di ko xool téere yi ci néeg mu bëri loolu mu ne ko sëriñ bi dëgg de mënta bëree nii waaye fenn mënta bëree nii. mu yëkkati kaamilu alxuraan ne ko lii rek mooy dëgg. Cheikh Ahmad Tidiane Cherif bi muy wax ay mbiram benn taale bi ma Ali Arasi bi ne ko Cheikh ay yukka si bukka ndax daañu la dóoral daañu la waxal loo waxut. Cheikh ne waaw parce que sama maam yonentu waxal nañ ko lu mu waxut gannaawam su ma fi jógee ñu ne ko lu ciy solution mu ne suba fas yéenoo bi misaani charia in waa faqa fa qosoo yéen xaala fatru ko lu ngeen dégg sama gannaaw ñu ne Cheikh a ko wax seet leen natt leen ko ci natu charia chariatul islam alquran bii su dëppoog moom jàpp leen su wutee bàyyi leen. macha allah léegi foofu bañ ci nekk di xutba am ay borom xam-xam ci xutba. waaw génnee wax ji ba mu gën a bëri moom dafa génnaat nee na bu ëllëg yow ma xiyaamee yàlla bu ñëwee pour wàllu àtte moom dara ko ne ko bala nga maa àtte la ma waxoon ci àddina da nga ko leeral fii par force la wala doo ñu àtte waaw xam nga maanaam au lieu que mu jéggalu wala mu jéem a sax waaw changer avis waaye moom dafa ñëw appuyé waat ay kàddu waaw xam nga Aboo Jahlin dañ ne Firawna gën Aboo Jahlin ñeenti yëf wala juróomi yëf benn bi laa ciy tudd mooy Firawna keroog bi mu bëgg a dee. nee na laa ilaaha illa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin nu mu ko waxee de. waaw. yàlla naan Moussa. xam nga Moussa ñaan ne idmis alaa amwaalihim wasdud alaa quluubihim falaa yu'minuuna hattaa yaraw al-'azaabal aliim. qaala qad ujiiba da'watikumaa waaye fastaqiimaa. keroog ba mu bëgg a dee dem na ba bëgg a tuub. yàllaa ko bañal Aboo Jahlin keroog ba mu bëgg a dee daf ne ki koy jekkale xaaral ma yóbbante la ci Muhammad soo demee ne ko tey bi may dem àllaaxira tey laa ko gën a bañ. nga xoolaat boo xoolee ci alxuraan yéeféer yi nga xam ne ñoo doon def lu naqari yàlla bu ñu duggee biir safara yàlla ne na bu ñu toogee biir safara ba ci biir yàlla daf leen fekk ne waaye yéen xanaa alam yaatikum nasirun xanaa amuloon ñu ñëw di leen waar ci alxuraan ne leen lii moo baax lii moon ñu ne ñun de fa kasam naa waqul naa maana salaam si am na ñu ne waaye da dañ leen weddi woon wax suñuy xuraafaat gëmuñu woon weddi leen yàlla ne kon nag dugg leen safara bi xam nga lu ñu mujj wax ñoom mu neen law kunnaa nasma'u aw naqilu maa kunnaa fi ashaabi sa'iir ñun daal ba gaa yi de waaraat ustaas yi borom xam ba ñuy waar su fekkoon déglu woon nañu wala ñu am xel duñ ne ci biir safar si law kunnaa nasma'u aw naqilu maa kunnaa fi ashaabi sa'iir ñun de suñu doon déglu gaa yi nekk safar si duñ fi dugg yàlla ne faxtarafoo bi zanbihim nuur leen ci biir safara ak seen bàkkaar. léegi am na lu ciy doon responsabilité état nga xam ne moom mooy yilif ñëpp. mu waxaat ne. nga jàng aaya bal istabara allazina tubi'u min allazina taba'u gis nga nit lu daraja réeré wakam ba saa ma leen wakam baatinu yowmal qiyaamati baatilu isaa lam yuwaafiq ma otaa bi bëri na lu ñuy wax baatin da ko wax karaama fekk du dara kañ mu ne Maodo ne fekk utee naag li yontu bi indi du dara su fekkee baatinu naaw ci jaww ji la picc la dàq naaw su fekkee baatinu xuus yu ndox mi la jën la gën a mën ndox kon saa ma leen ne baatin bi wër mooy sunna si yonent bi lu waaye mën a jàpp te bu julli jotee doo julli bu xoor jotee doo xoor Maodo ne soxla ma wa taariqul awqaati li xidmati sayqihi ka haabidil asnaami bi xayri miraay nee na yéexee julli rek ngir sa liggéeyal sëriñ yaa ngi mel ni kuy jaamu xaram Maodo nee na yéexee julli ngir liggéeyal sa sëriñ yaa ngi mel ni kuy jaamu xaram xal sayqu ala rubli ndax sa sëriñ mën na gën a màgg yonent bi kon mënul nekk kon li dafa am loo xam ne nag alxuraan na ne aatihoo laa wa aatihoo rasul wa ulul amri minkum nañu topp yàlla yonent ak kilifa yi dafa am loo xam ne su jotee nag réew Sénégal la ñu xamul ban réew la fi mu ne ñii ne réewu layig la ñu ne réewu julli la ñu ne réew kenn xamul lan la alaaji ab noonu dusturu naa nahnu kitaaba laayi man jaana bi xayri fa laay ñun de suñu constitution mooy alxuraanu yàlla bi waaye est-ce que am nañ pouvoiru
attewoo ci ndax man lam yaxkum ñett yow man lam yaxkum yi alxuraan bi ma an salaf wala saari moon faasiqoon kaafiruun mu ngi koy tudd ci xasidaam bi tey ki def loolu tey soo ko laaloon yoon dal sa kaw gis nañ góor jigéen bi ñu fi lakkoon Kaolack daaw xaw ma daaw jëg ña ko def tëj nañ leen ñañ jàpp tëj nañ leen léegi yow état su fekkee moom mu ngi seetaan lépp loo xam ne yëngalul nguuram yoonam newu ci ndax dégg ngeen fi temps yi ci gannaaw ki fi doon dal ci kaw Seydi Malick ak Sëñ Touba ak kilifa yi dañ ko protesté waaye keroog ba mu waxee lu jëm ci état keroog lañ ko wàccee voilà kon état du moom moo ñuy fajal yenn yi amaguñ état bu ñuy fajal fekkee amaguñ ministère bu yor wàllu diine ji comme amaguñu ko loolu du lu ñu état da fajal waaye ñi nga xam ne nag ñoom dinaa leen teral jox leen cër nañ ci wax muy kilifa diine yi nga xam ne soo génnee nit ñi lu ñu faraatoon dajale jox la ko xadde yi ñu am jox la soo wootee tool ñu di ko bàyyal la ko soo ne def leen ñu def soo ne baleen ñëw ñooñu nañ ci wax te nag nañ ci wax nañ ci def ci côté bu ne nag gis na yonent bi nag da daan takk xare Abubakar Sadiq da daan takk xare Omar da daan takk xare nañ interpellé bu wax bañ xam ne wax nañ su fajoo ñu xam ne li ñu bëggoon su fajoo ñu xam ne jéem nañ mais nag noppi nag du ko sottal te beneen ba tam yow julli woo wooroo nattoo azaka ajoo màkk kon sa yoon jàngoo alxuraan kon sa yoon warul nekk ci sunu alxuraan ji waaw koy tëkkale ak leneen waaw xam nga laasan mu badal kufri lañ wax ku jullul xoorul kooku moom bàyyi alxuraan la yàlla waaw kooku moom leneen lañ koy woowee te nag loolu nag dafa bëri ci réew mi de am na ci ruq yoo xam ne soo demee boo gisee lenn ci suñu mbokk yi dañuy contre ñun su tarixa yi demee noonu dafa am yu yéeme yoo xam ne ni amul kenn ku ko mën a layal ci diina te ka koy def am mbooloom di ko jël hadiyaam jox ko kilifa diina mu jël ko nangul leen bàyyi alxuraan parce que am nañ mbooloo mën nañu joxe hadiya ju bëri soo leen bayloo sàll dalal rek soo leen defloo ñu def waaye wóor na la ne ànduñ ci lii sunna si yonent bi jegewuñ ko sax nga bañ leen perte parce que am nañ mbooloo am nañ alal loolu nag responsabilité la ci kilifa yi nag nañ yëg li xew te xam ne alxuraan yàlla jiide ci la lépp da baaxe waaye ci la lépp da bone sikrul illaahi lil qulubu xóotu idem tayis bii faxiya te mootu yonent bi nee na xol dana xoomaak wow ba xoomaak bu ñuul kukk ñu ne sallallahu alayhi wa sallam waaw lu koy innal qulubu la tashada kama shadal hadid qiila wa ma jëla aw ya rasul qaala tilawatul quran wa sikrul amwaat barakallah sàlla sa xol yëngatu na waaye alquran yi ji yàlla dana ko sàmm ku koy def lu noonu yàlla dana la xalak yàq nga yaakaar ba ne ca loola ndax kat wa maa hum bi xaarijin mina naari la alquran wax istabara allasina tubihoo min allasina taba waraawul xasaab wa taqatahat bihimul asbaab am na loo xam ne noppi di ko sottal de ñëpp ci war a wax comme maîtrise wu ma affaire bi dëgg-dëgg nu mu demee nag ma yemagum ci foofu fa tabarakallah sana xaaliqiina dalal sàlla tabarakallah macha allah lañuy tàggatoo waaw ñu ngi sant yàlla ñu ngi doon waxtaanee Cheikhul Khalifa Cheikh Seydi Aboubacar Sy waxtaan wi nag waajuñu ko ndax ni mu demee fi ñuy waxtaan yi miinuñu fi xamuñu fi waaye tabaarkalla ñu ngi sant yàlla bu baax wax nañ ne Seydi El Hadji Malick mooy waajuram mooy ñetteelu doomam di ñaareelu doomam bu góor Maam Roqee Njaay mooy yaayam yàlla dénkoon na ko it ay soxna am na ko ñoom soxna Umu Xayri Sàll moo jur sëñ Moustapha Jamil bii neewoon Dakar ak soxna Umu Kalsum amoon na ku ñuy wax soxna Roqee Ndooy moo jur sëriñ Habib ak Sidi Ahmed waaye yàlla dafa dogal ñoom soxna yooyu dañu teel a faatu yàlla boo newoon nag soxna Mayrem Kunta mu jëlee ko Njaasaan waaye ak soxnam Maymuna Jaañ yàlla dogal ñoom amuñu doom ba léegi boo demee Tiwaawan boo nee Njaasaan rek ñu wan la ko boo ne kaneen ñu wan la ko ndax fii moo ko soxna Mayrem Kunta kii de soxna Astu Kan mu amaat ñaari Aïcha bi soxna Aïchatu Seck mooy way jur sëriñ Mansour Sy sama sëriñ ak soxna Aïchatu Kan way jur sëriñ Cheikh Tidiane Sy Maktoum sëriñ Abdou ak Pape Malick ñii tabaarkallaahu ñoom la ko yàlla boole toon ba ñu jógee fi mu jógee fi yoroon xilaafa gi mu gën a àddina 1885 ñu jox ko xilaafa gi ci 1922 mu jógee fi 1957 ñu def ko ca buntu këram ca tool ba fa lañ def jumaay Cheikhul Khalifa ji ngay dégg nii 1957 Alaaji Abdoulaye Sy Daraka mu wutu ko fi ñeent fukki at
jógee fi doomam moom sëñ Mansour doog fi toogaat en 92 ba mu fi jógee rakkam sëriñ Cheikh jógee fi toog fi mu jógee fi rakkam sëriñ Abdou toog fi kon tabaarkalla ñu ngi ñaan yàlla defuñu rek taalibe yal na yàlla def ñu jullit ñu ngi gërëm it mbokk yi fi oote yëpp sëñ Ablaye Ndiaye ak sëñ Mbaye Dramé Maka Fass Ibrahima Ndiaye sëñ Omar Njàmbur sëñ Moussa Seck Diop ak sëñ Omar Gisee fi oote ñoom ñu ngi leen di gërëm xam naa ne sëñ Xaari Cissé ñu bëri bëggoon nañu oote mënuñ dugg di leen bàyyiloo xel it ne alxuraan yàlla dinañ ci bàyyiloo xel te jàngaloo ko xale yi fexe mokkaloo ko dafa xam nag sëñ Sall ndax it dañoo nekk suñu waajtaayu gàmm kër ga fi mu ne nii ñu ngi ci yitte ak jumaa ji ndax it maa ngi jégalu waaye samedi suba bu dese mooy suñu gàmm xam naa ne ñu ngi leen ci invité nag yéen itam le 10 mai ñu ngi invité Lat FM dañuy déglu rajo bi di dellu di nuyu kilifa yëpp monsieur le maire njabootu dëkk bi ñëpp ñu ngi nii ñëpp ñu ngi ziyaare ñëpp sëñ Sall dëgg alxuraan yi yëngal na la ba saroo nga ñu ngi tuuru waaye yal na yàlla téyel boppam alxuraan téyel boppam ñooñu alxuraan ndax moo ne innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziyaare ñëpp ñu ngi bala xaq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.